àdduna maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen bëggee fan la fii ci Diama TV tubaar fakal la mooy nuyu kilifa diine yi rawatina kilifa yi nga xamante ne nii macha allah fa tubaarikàlla maa ngi nuyu waa Touba maa ngi nuyu waa Ndiassane maa ngi nuyu waa Niassène yi nga xamante ne nii tubaar fakal la ñëpp dañuy seetaan fii nga xamante ne mooy Diama TV Diama TV nag boo ko déggee mooy li nga xamante ne nii mooy feeñal artistes yi bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu bongomaan bàyyiwuñu sabarmaan bàyyiwuñu ki nga xamante ne nii sax mooy ki nga xamante ne daa nekk si mbedd bi bëgg art di dund art amul ko ko jàppale loolu moo tax fii ci Diama TV ku nekk na fi xaar bésam muy fecckat bi muy woykat bi muy bongomaan bi muy taasukat bi muy communication bi ñëpp am nañ fi plateau fii ci Diama TV macha allah fa tabaarikàlla maay baalu ñëpp ak ndax man bandi géwél baal naa ñëpp ak tey nag kan laa invité sama doom sama xarit mu nekk loo xamante ne dañ ko yàgg rêvé mais jaam ak pexeem yàlla ak dogalam muy sama doom àdduna xam ko xale gunaas baa ngi noonu papa maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziare. waaw maa ngi lay fay sama yaay maa ngi lay fay bu baax sama yaay bandi géwél di la nuyu nag bu baax di la jox sa wàccuwaay ndaxte mën naa ne lii yombul dëgg la te yéene bi ba nga ko mbëbëtee yàgg na mais tey la ko yàlla suñu borom sotti lépp rek ci sant yàlla la waaw di nuyu nag ñi ma àndal ñi nga xamante ni ñoom nu ma mel rek ñoom la ginnaaw yàlla ak yonent bi ñoo may dooleel fu ma jëm ñoom laay àndal waaw kenn ñoom nuyu nag Médina Gounass gi ma jógee géejawaay gi yëpp maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Médina Gounass waaw di joxe nuyu bi di nuyu tamit sama yaay Adja borom Atlanta di nuyu sama yaay Ndégué di nuyu suma papa Cheikh Gueye dëgg la ndaxte nag mu ngi may yow envoyé message léegi di ma laaj émission bi ndax commencé ndax moom lu ma mel moom la ndeysaan lu bu ma xamee benn mot bu mu mën a wax Cheikh Gueye la dëgg la waaw te nit ki nag wax sa mbaaxu waa du yàq sa mbaax dara sama papa maa ngi lay bëggee di la jox sa waajuwaay yow Habib Pouye mooy sa yaay di liggéey mooy sa baay ndeysaan waaw di nuyu nag suma papa di nuyu sama yaay Afaya di nuyu sama papa Bayero nuyu Gounass gi yëpp macha allah papa ñu invité la tey fii ci Diama TV Diama TV nag boo ko déggee mooy li ma la wax léegi macha allah fa tubaarikàlla nga nuyu sa waa groupe ñëpp toog di la seetaan ma lay laaj papa ba xam ñii ngay àndal chaque jour wala da ngay changer groupe wala ñoom chaque jour yow ak ñoom yéenay nekk waa ñoom ñii ñooy nekk mais tamit xam nga bongo yi nit ki des fois da lay bëgg te du yor moyen bu mu la fayee pour nga indi ko orchestre dëgg la léegi bu yoree njëgu bongo woo la duma la ko bañal dëgg la ndaxte man mënumaa fay jàmm ñi ñoom ñu ma def seen xol léegi nag mais bu dul bongo yi bu may jouer ay mariage orchestre laa koy jouer dëgg la comme ni nga xamee groupe ba nu mu mel di nuyuwaale sama papa Mboy ma jaar waaw waaw Séri Fatou jeudi bi passé bi tëj koor gi moom laa invité moom moo ko tëj sa papa sa xarit macha allah papa nga nekk ci aar nekk loo xamante ne dafa doy waar parce que aar boo ko déggee am na ñoo xamante ne dañuy demee seen moyen bopp mais am na ñoo xamante ne amuñu moyen comme macha allah sa morom yi nga xamante ne ñu ngi ci aar bëgg nañ mais amuñu ku leen jàppale ma lay laaj ba xam tey bu fekkonte ne fii boo ci jógee ci Diama TV am ku la woon ne la papa dama laa bëgg ak yow nan ngay def waaw ndaxte borom xolu bigitu mbagg boo gis boo xaree xol bi mën naa ni magasin la si fekk dëgg la te tubaarkàlla bëgg naa tamit mel ni samay morom ñu àgg fa ñu àgg am naa tamit ñi nga xamante ni parce que nit ku si nekk da ngay toog di rêve am naa yéene am koo xamante ni nii tubaarkàlla muy bëgg naa liggéey ak moom dëgg la waaw bëgg naa dem bokk ci label yi comme samay morom ndaxte man yënguma ci bongo kese damay def en live musique guitare clavier lépp wóor ma moom ngay def waaw moom laay def kon yow bokkoo xale yi nga xamante ne dañu nekk ci bongo maan yi rek ne buñ gisee basse dañuy dem buñ gisul basse dañuy dem yow foo dem dañ laa woo waaw man musicien la ok foo dem waaw parce que am na bongo maan yoo xamante ne xaaruñu ku leen woo waaw man dañ maa tàggat ndax mën naa ne 2017 laa dem si ma jaaga may sa joor daa ngoone xaytalaam Séri Fatou di topp ci ginnaaw Cheikh Gueye ba Cheikh Gueye ne ma jot na ngir nga génn ma soog a génn kon man dañ maa tàggat xaw ma lu dul musique dëgg la waaw papa nga ne xamoo lu dul musique parce que damay dégg duma tudd benn tour nag mais ñi may seetaan xam nañ li may wax dañuy toog ci télé bi wala ñu nekk ci live bi di oser naan man maay roi de bongo ma lay laaj ba xam yow yaay roi de bongo bu mën naa ne Géejawaay wala yow yaay roi bongo de Afrique wala yow yaay roi bongo bi nga xamante ne bongo maan bu taxaw ci sa kaw nga dox ci kawam waaw man nag li may gisee nii Gounass laa dëkk fi ndox bi daan taa man moom lu may sóoraale rek dama kaa gisu doo tàppet déedéet tubaarkàlla yàlla suñu borom def na loolu kon bala ngaa commencé ñi lay seetaan waaw nga xam ne international la rawatina nag waa Europe ñëpp fi mu nekk nii macha allah ñu ngi toog di la seetaan parce que heure bi la ñuy xaar émission Bandi Gueweul ma bëgg nga wan sa morom yi ak ñi lay seetaan ak say mbokk papa moom mooy kan nga nuyoo waaye nuyoo
papa dafay nuyoo bon waaye nde nuyoo papa dafay nuyoo waa nuyoo yaay bandi maa ngi lay nuyu sama yaay ji bandi maa ngi koy nuyu doomi Géejawaay bi maa ngi lay nuyu waaye nde nuyoo papa dafay nuyoo waa nuyoo yaa bandi dinaa ko way waaye bandi gewal dinaa ko way yaa bandi joojo faj ñu waay joojo faj na joojo maa ngi la tax doomi pël bi maa war a yëngal maa ngi yëngal yaa ngi yëngal lu tax lu fi gën a forox maa ngi ko waxal tubaarkàlla diggal papa ni mu nuyoo non doon a toppal dangay changé doon géwél pël moom xalaatoo ko doon. waaw xam nga man nag sama pël gi dafa rax ndax nee na pël la dama kaa doon samay maam nag. ndeysaan du duma xëy rek def ko. dëgg la. déedéet sama maam bi jur sama yaay daa war ba dugg ci suuf. ndeysaan jamono noir banaan la daan ñëw RTS def émission ñibbi waat Kolda man Kolda mooy sama cosaan. Kolda mooy sa cosaan. ci madd jaag mango ja. moo tax nga wax mango baxal. waaw may doomu fula du pakaaw nag Casa Balanto Kunda. diggal lii waaw. damaa bëgg ku dégg man. waaw ndax mbaaloy Sina mbaaloy Gelwaar mbaaloy Saafaan. maa ngi nii maa ngi yow nag su ma demee ba Kolda damay nuyu nag sama papa yi fa nekk xam te ay autorité lañ. xam ne seetaan nañu ma benn yoon. ku si mel ni sama nijaay Mamboy Diawo. ku si mel ni sama nijaay Abdoulaye Bibi Balde. waaw ancien maire de Kolda. di nuyu jël nuyoo bi di ko teg ci sama yaay nag Bintel les Amazones de Bibi Balde nuyu naa Kolda gi yëpp. ndeysaan sama rakk yi ma bokkal ndey ak baay. macha allah kon maa leen di sentir sama xol. macha allah ndeysaan papa nga daal di def loo xamante ne dafa neex. ndax nag tubaar fa kàlla kuy déglu aar. mbaa ngay dund aar xam ne fi nga jàpp dafa nooy te fi nga rukk dafa neex. taar kàlla nga daal di nekk doomu pël. aar saf ki sa yaram. nga bëgg ko. papa ma lay laaj ba xam seen famille. da ngeen a bokk ci ñi nga xamante ne. parce que léeg-léeg nga gis pël bu nekk ñeeñu. wala nga gis pël bu nekk géwél. ma lay laaj ban waaso nga ci. waaw man pëlu géwél laa. ok. sama yaay bu ma jur nampal ma ci weenam. day way. dégg naa dëgg. dangay way. ma doon sët te la ca maam nag sët a koy jël. waaw loolu dafa leer. waaw la ca maam sët a koy jël. waaye nag nu ma mënti mel géejawaay ñoo ma ko def gunaas. waaye tamit damay ginnaaw loolu lépp dama koy sante mbooy ma jaaga ndax gurubam laa nekkoon. dëgg la nekk xale di jàng. séeri Faatu mu jox ma yére may sol di ma jox dàll boobu mu ma jëndal sax sama bopp si leen. bilaay danga gore. sama papa mbooy ma jaaga moom su may wax moom sama xol day fees. bilaay ndeysaan. ndaxte jaral naa ko mbooy ma jaaga daa ngone xaytalaam àll bi ci gaawaan ndax nag fi nga dëkk nekk fa li ma la wax saa su ne defa def lu baax feneen foo ko def wàcc nga ko te tey li nga defal papa ngeen boo ko géeju waaye boo ko defaloon keneen doo dégg ku la ko waxal mais moom mi tey bu ko waxee àdduna bi di la seetaan ñëpp di ko déglu dañ naan bravo mbooy ma jaaga daa ngone xaytalaam àll bi ci gaawaan mbokk ndayum Seex Gay baax gën riche tubaar fa kàlla ku li wan maa ngi koy nuyu di ko ziar ménageur boobu nga xamante ne baax gën bëgg ma loolu moom daf may topp bu waxee mu ne ma bandi géwél ma lay topp papa ma daal di lay bëgg a laaj lenn loo xamante ne nii xam naa dina xaw a garaaw nag papa lan muy sa métier. waaw laaj nga ma lu ma sawar a tontu man sama d'origine tailleur la. yaa ngi liggéey. maa ngi liggéey. ndax bu ma aarul damay liggéey. dëgg la su ma jugee si loolu suma papa man. bi su ma jur bàyyeeru mbaalo. nga xamante ni tubaarkàlla moo ma def ni ma mel. dëgg la. dugalaat ma ci beneen business muy wàllum yar. bu tabaski jotee dañuy def ay opération. kon bu tabaski jotee da ngay jaay. waaw ñu jaay xar yu baax. tubaarkàlla maa ngi ci yooyu daal. waaw en plus nekk si jàkkaarloo yi. ndax damay jouer jàkkaarloo. yow papa exemple tey ñaata nga jouer jàkkaarloo.
waa jàkkaarloo. ndaxte dama am ay dëkkandoo dëkk Gunaas te ku si nekk sa nit ci li nga nekk nga ko mën a dimbali. dëgg la waaw bu ma génnee damay jouer programme 200000 damay jouer programme lu ko ëpp sax parce que nit ki su nekk ki lu mu la bëgg la. yor staff. sa staff di waxtaan ak ñoom. waaw sama staff di nuyu sama ménageur Khadim Mbeng. dëgg la at suma ki topp ci moom Babacar. ma tuddee ko sama taaw Mbaye. waaw ñoom ñu ngi si liggéey bu am solo ba sama ko ñu ma de damay jouer 150000 damay jouer 175000 damay jouer ba 200000 ñu bëgg ma nag waaw yërëm ma yiir ma waaw parce que si li ma nekk nii xëyuma rek nekk ci dama say yàgg. papa yow sa yaay yéen a nekk wala yow kese yaa dëkk. waaw sam papa laa dëkkal. sa papa nga nekkal. sam papa laa dëkkal. sa papa bi nga dëkkee ak moom xam nga tey nit ñi dañuy dëkk ak seen papa yi nekk ci aar bëgguñu ko wala ñu nekk ak seen yaay yi bëgguñu aar nga nekk ak sa famille mu am problème tey boo doon di wax li la gën a marqué ci sa yaay lan nga may wax. waaw man nag sama yaay dëkkuma ak moom. ndax ba may am 7 ans laa taxalikoo ak moom. sam papa yor ma. doon nekk jàmbaar. di jaaykatu bitik. jamono jooju mu ngi doon jaay bitik. mooy fanaanoog sam papa si suuf contrôle bitik bi. daa fanaanoog sam papa ci mer gàdd. ba ma amee 7 ans ba ma am 12 ans. ci bitik laa ko def. maag sam papa dañ daan lal ci suuf si mer gàdd tëdd ci. bu guddi jotee ma war a xëy dem jàngi sam papa day jël sama yére fóot ko ci guddi gi weer ko ci keesu boisson yi njëkk yëpp. su ma xëyee mu waaw ma sol maam yaa ma gën a xam daal. non papa tey li ngay wax dafa am solo parce que dañoo nekk fii ci Jama TV te jaar-jaar dafa am solo ci àdduna man mi di la poser question yi sax damaa am jaar-jaar xam naa ne tey bu fekkonte ne yaa may poser question yi di ma ko wax damay yëngatu sama xol day tooy. plateau bi amul ko fi toog rek sa xol yëngatuwul parce que xol nekk lu dul yàpp ak deret te lu fees ne day tuuru te ronkoñ ak deret yam kenn mënu ko forcer. kon li ma lay laaj ni ci sa papa dafa nekk loo xamante ne dafa doy waar parce que dama ko wax say moroom parce que nit boo amul jom rek doo fàttaliku. ndax sama papa. yaay booy dafa nekk jàmbaar. barke sëñ Fallou. sama papa dugal na ma arxuraan. ndeysaan sama papa jàng naa arxuraan man yalwaan naa téye naa pour nii laal bi laal. ay ndeysaan. sama papa ma mat dugg école mu dugal ma école di fanaanoog man si bitik ba ma am 12 ans sama papa yërëm ma yiir ma. sàng ma nekk jàmbaar. sama papa mbuur gu mu dem sax di fa daan doole ñun ñoo ko fa yóbbu. ndeysaan. barki Nabil Moustapha di nuyu nag sama doom baay bi Moustapha. mu ndaw sama doom baay la mais sama papa daal maanaam. lan moo la gën a marqué papa ci sa papa nga toog di ko xalaat naan sam papa tey lii wala sam papa tey lii loo xamante ne yow ak moom dund ngeen ko mu nekk loo xamante ne métit la métit boo xamante ne tey boo toogoon di imaginer ba tey papa bu nekkoon international sax dina xalaat ne man lii sama jaar-jaar la ak sam papa. sam papa daf ma daan yónni ma dem marché ngéwal boobu marché ngéwal ko ñu ñoom ñaabu ndaw. maa ngi nuyu ñaabu ndaw de passage sam papa foofu la yoroon bitik léegi daf ma daan yónni marché ngéwal ma dem nuggi sam papa da daan togg ceebu jën yàq maa ngi moom kese. ndeysaan dañ daan tëdd ba guddi sam papa jox ma 1000 francs ne ma demal jël ma jël palaat dem ci mayga ba jënd lu ñuy mën a suur ma ak sam papa moo ñëw ñu lekk. ndeysaan. waaw sam papa xamul ku dul man tamit xaw ma ku dul sam papa. ndeysaan. xaw ma ku dul sam papa waaye nag sam rakkam yi nga xam te ni moom la ma jox. bàyyiru yàqu si dara. at soxnaam sama yaay maa ngi koy ñaanal di ko ñaanal yàlla suñu borom may ko ay seex. amiin waay ndaxte sëy na. sëy na muñ na daal. amiin parce que ñun suñu kër ku mën a muñ rek moo fa mën a nekk. moo fa mën a nekk dëgg la parce que amuñu étage. man ci adduwaas yi laay yeewoo. nga lay. adduwaas laay yeewoo. mais dina gunaas bu taawoon 2005 sam papa dañ daan aj ci kaw table bi ak sam papa maalan ñu yàqee añ ñu teg ko ci digg bi ñun ñëpp ñu yéeg ñu aj ñu ñun xale yi ñuy lekk ndox mi waruñu. ndeysaan. sama lalu yaay dañ koo kale woon ay xeer ay birig xam nga ñu koy dund di nuyu nag sam papa bay di baax. monsieur le maire de Gounass. yaa booy su ma xewlee lu mu mënti toll su ma ñëwee wax ko day yëkkati enveloppe bu duul. jox la ko moog sam papa nag ñoo foowandoo. ndeysaan sa papa sam papa bay di baax 2005 Gounass nu meloon ak 2005 léegi. di nga jaar gis nga Gounass nu mel. 2024 bi gis naa waaw macha ba allah 2024. waaye nag sam papa ju bay di baax. macha allah liggéey na. ndeysaan. macha allah waaw. ndeysaan nga wax lu daw yaram. ndax nag tubaar fakkaar la ku la seetaan xam ne am nga jaar-jaar te fi nga juddoo dafa nekk foo xamante ne dafa rëb. waaw trop. dafa rëb xale juddoo fa nekk nit. xale juddoo fa gëm boppam xale juddoo fa nangoo liggéey xale juddoo fa ne man
damay jël yoon bu baax bi yombul parce que Gunaas lañ dëkk parce que ñun ñu ngi en face li Limamou Laye kon xam nañ li dox ci banlieue bi mais dangaa nekk nit boo xamante ne danga ne damaa jël jom dund ak moom parce que sam papa bi ma nekkee xale li ma gisoon muy dund tey loolu laa bëgg a ñëw fay ko mu nekk loo xamante ne nii ndeysaan lu am solo la papa nga xamante ne nii fii nga nekk ni tey say morom bëgg nañ fee toog ndax liggéeyu ndey piqûre la ci doom dos bi yegsi la te dañ ne barke baay moo koy joxe kon tey barke bi nga xamante ne nii xaj na lépp ñëwagul mais day gën a avancé te barke Cheikhul Abdoul Karim soo génnee ci télé bi télé yi ñoo lay awante lii ma lay wax ci télé laa nekk te waxoon naa ko Soxna Ngom jabaru jantal Mara te Soxna Ngom yaakaar naa ne koor gi moom moo tax mu reposé wu amul télé bu ko invité wul barke Cheikhul Ndiaye Sow sama papa ji jantal Mara maa ngi koy nuyu moom njëkk a moom daf bu nekkee Italie daf ma yónnee ay dàll sama papa Ndiaye Sow ndeysaan ba tey jii du loxoom du jug ci man di ko wax yal na ko yàlla jubóoleeg sama yaay ji man baa yëga ni sama yaay ji soxna ñoo jàkkaarloo ay kër yow ak Soxna Ngom ñu jàkkaarloo yi benn ñii suñu bundu kër ak seen bundu kër ñoo jàkkaarloo ndeysaan kon tubaarkaale di ko ñaanal jàmmam tamit sama yaay ji ndeysaan yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi seetaan émission bi tubaar fakkaal la seen doom toog papa ku bëgg a woote mën nga woote ku bëgg a waxtaan ak moom mën nga waxtaan ak moom léegi papa damaa bëgg nga daal di yëngal plateau bi nit ñi daal di lay xool xam la déglu parole yi parce que da ciy am solo parce que bongo maa ni léegi daa yaakaar naa ne taasootuñu yegg si na rek la ñuy taas fii loo fi defar ci lu ne ci yow la waaw xaw ñoom nag bongo maan nag dañoo war di changer ma parole yi rek man de looloo ma jaaxal mais ñoom nag ay bongo maan lañ ñu ne ay musicien lañ ñii nga gàddu ñu gis ñu gàddu ñëpp ay musicien lañ ñii ñëpp ay musicien lañ ki koy mën a ki koy jéem kii moom may zeel ay tumba kii moom may aw kii moom may zeel clavier dégg nga loolu ndeysaan ndax ki koy mën a ki koy jéem waaye morceau bi ma jëm nag sama yaay Adja borom Atlanta moo ko moom Séeri Xaadim Gueye dafa leer waaw yaayu Sidi Mouhamed yaayu Xaadim ayca yëf yi ñaari potu ndaa la ku naan sa morom naan waaye yëf yi mani ñaari potu ndaa la ku naan sa morom naan ajaami ma wayal doomi ndandal man dinaa ko way ajaami doomi ndandal Séeri Xaadim Gueye kooku awola kooku awola dem ba ca Atlanta kooku awola kooku awola léegi suñu mu xamat kooku awola kooku awola yaa ja
taxi bi tak waaw xam nga ñun dañoo bëgg taxi ñun fu ñu dem rek taxi papa laa bëgg waaw ñun papa loolu taxi man yee caama yi nga da lay may oto loolu taxi man yee ko ki nga bàkk lii waaw daay lay la laa caama yëngal asalaamaaleykum allo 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 oui oui salaam maaleykum salaam soxna si maa ngi ziar maa ngi bëgge ça va alhamdulilah alhamdulilah tur bi ak fooy wootee Aminata Sow la maa ngi wootee Mbour yaa ngi wootee Mbour Aminata Sow maa ngi lay ziar di la bëggee tey nag dangaa invité koo xam ne dafa sori ci man mais lay ndeysaan tollu ma ko sore koo xam ne bu may wax ci moom damay am commencement waaye duma am fin mais lay dëgg la ndax maa ngi moom dafa yàgg ndeysaan muy buuba mata di papa Mbaala ndeysaan papa waaw sama chéri boobu ñu tuddee ko nag sama jëkkër Boubacar Balde fii ci Mbour ñëpp ko xam kon man bu ma woote wul rek defuma sama cër defuma lu ma war dëgg la papa yaa ngi may dégg waa Aminta sama aaw buuru këram bi sama jeeg waaw sama jëkkër ji nag mën naa la de yaa bandi kii woote nii barki yonent bi yow moo wootewul kenn du woote sama turondo liñ bee saturé mais boobu ba say maa ngi insisté maa ngi doog a dugg nii ndeysaan bi lay Aminta kontaan naa ndeysaan Aminata ñu invité papa fii ci plateau bi Jama TV waaw nga ne papa sa jëkkër lañ ko tuddee waaw ñu bëggoon rek nga sànni ñu ñaari baat ci papa lan nga xam ci moom ndax nag aar dafa nekk loo xamante ne dafa yaatu te ndeysaan dafa bëgg aar gëm aar rek macha allah dëgg la dëgg papa li ma xam ci moom sànq wax naa la ko rek su may wax ci laay fanaan papa li ma xam ci moom mooy yaru na teey na lay ndeysaan te mën na li muy def macha allah ndax da koo doon waaw loolu am na mën na te doon na puso bi mu réer ndax man xam naa ci dara papa bu ne der dëkk bi day yëngu mais lay dëgg la barke yonent bi ndeysaan jàmm rek ngay am seeri kon ñaanal awola waaw ñaanal kenn du naa la ko yab seet awolay doon awola kenn du ko yab awolay doon ay bu baba de awola kenn du ko yab awolay doon ay siisi awola kenn du ko yab awolay doon yaay awa buru këram Aminta dara du ko dindi yaayu mam jaara day lo dara du ko dindi mam jaara bu soo baali sama doom di awa baali waaye Aminta awa bandi la awa booba la waaye awa booba la awa bandi la awa bandi la awa booba la papa yaay baas papa doole yaay bandi lu tax dama nekk bandi papa yaay bandi waay doomi bu nas dëkk la papa doole yaay bandi doomi géej waay de dëkk la papa doole yaay bandi doomi mu géej bi dëkk la papa doole yaay bandi doomi Casamance bi dëkk la papa doole yaay bandi lu waay doonu mu dëgër li may def dama ko doonu samay maam te du ma bokk gër yabu waati wiri wiri jaari ndaari tooli dafa bëri kumanda sari coow li jéggi li bu teen bi waaw waaw gaañu amul baat la nan nooy ma wax ak sama mbokku bongo maan yi nañu jéem a joo sunu gaal yaay ban lu nekku nee nga ja gaal gi ñëw gaal ba ja toog sama doo nga ja nañ leen bokk ndey ak baay sama baay ju Mor Jaam du fii la dëkk fii la dëkk sama baay ju Mor Jaam du fii la dëkk fii la dëkk Babacar Bongo du fii la dëkk fii la dëkk Assane Karbala du fii la dëkk fii la dëkk nañu laaye biir lu nekku ne nga ja gaal guy ñëw gaal ga nga doo nga ja waay ban ma léegi yeewu naa de damay sangu suuru muslu di dakak naan de man bu ma def lu ma doomu ma la baal de dañoo na yor di koy dem ma yor di koy dine taxu ba fees mel ni robee ak ceedo am jot di wër sëriñ see bëgg naa feero da ngeen a xam soxor ki ñaan man lu bon te du ko def doomi fol baa ngi nii ku ma laal laal ko ku ma laal nga laal jog dog lu leen laal ma ku ma laal nga laal jog dog lu leen laal ko ku ma laal nga laal jog dog lu leen laal ma ku ma laal nga laal jog dog lu leen laal ko ku ma laal nga laal Jama TV
mooy moom réew mi Mama TV gaay ma ngi yëngal réew mi ngay gewal yor na indi sama yadara bi ko indi yaay bandi yaay de yaay bandi yaay bandi lu tax yaay bandi waaw barki Seydina Muhammad tubaar fa kàlla waaw papa. amin ta sama jeeg bi papa kontaan naa. maa la gën a kontaan tubaar fa kàlla papa li nga ma baax moom li nga ma baax barki xajul Serigne fii de. Bamba gis nga moom mi ndeysaan sama jabar du ma ko rus a wax dara ba ko sama turandoo di doxaan bi ko sa turandoo di doxaan waaw tubaar kàlla déggal loolu bi ko sa turandoo di doxaan déggal li booba maa nga mbuur bay dëkk sama kër maam bi jur sama yaay sa maam moo ne mbaalo ma di ko nuyu nag bu baax di nuyu soxnaam Xadiba aawa buru këram dëgg la di nuyu Marème Ndaw ñaareel bi ci kër gi ndeysaan nuyu awa yombe nuyu naa ñëpp macha allah dëgg la waaye nag moom mi daan ñëw jàpp ma si loxo yóbbu ma mayga damaa yàgg bëgg mayga nag baale daa yàgg barki bëgg may ga duy ma ba su may ñëw daf may fopp lay ndeysaan dëgg la. wala hamburger wala ay yére tubaarkàlla moom mu am jom séeri Buuba Balde ndeysaan tey dëgg la leneen la ni nga koy waxee waaw mbokkum yaay Moussa Balla ku mën téer lu bu baax mag bi dee ci ko Mbuur def ku mën leneen nit dee ko def waa dëgg la tubaar fa kàlla waaw moom ñaareel nag moom mi am Dëgg na la. wujju ndaxte yaay bandi dama bëgg Dëgg wujju la. yëpp bokk ndey ak baay dama bëgg wujju yëpp bokk ndey ak baay ndax xam nga la moo tax waaw wujje bokk wërsëg allo. dëgg la man duma artiste boo xamante ne damay xasar aawo tourné xasar ñaareel allo waaw waaw dagguma la papa ñoom nee na ñoo la bëgg a nuyu ak ñoom tànta. ndeysaan waaw waaw. mbaalo. waaw maam booy séeri booy naa mbaalo. sama maam ju ñaawul ji waaw woote naa waaye liwul naa ligne bi daa saturé. waa ligne bi daa xaw a saturé waaye yow xam nga mbaalo baax naa kontaan naa mbaalo si naa mi naa mbaalo daaɗe delooɗe. mi weltiima tanirawo hawa balde. ndeysaan maadiw bang. ndeysaan ñoo ñooy samay maam ndeysaan kontaan naa de. maa la gën a kontaan yaay Moussa Balla jërëjëf. téer bu mag bi ci Mbuur tubaarkàlla am ma jox la Xadi Saar bara ligne bi. ayca allo Bouba. waa Xadi Saar dañoo kontaan waay seen semaine tax ñu bég xaritu ñaareel yaa ngi. sama xaritu Modou Konté bilaay dëgg la loola bëgg Modou. bilaay ak bëgg Modou Konté sama walaay foofu nga toog yàlla nga dund ba tukki ndaw soo fi yóbbu la nga tukki jàmm. amiin ñëpp a kontaan ñëpp a kontaan. amiin yal na yàlla def jàmm. amiin gudd fan ak wér gi yaram ni mu sagale yal na la yàlla sagale noonu. amiin waaye Bouba ñoo kontaan waay. waaye maa leen gën a kontaan bilaay wuyul mayram waaw mayram tey da ngaa bari famille fii de ndaw si ñëw Mbuur da nga ñëw Mbuur toj ko rajaxe ko. macha allah ndeysaan waaw baax na Mbuur ñu ngi waaj dem pour dem Mbuur tamit waaw allo Bouba. naam Marème sama séeri bu ñaaw bi kontaan naa. bilaay maa la gën a kontaan séeri Ousmane bilaay yow lii moom lii du sans mérite la. ndeysaan yaayu Ablaye yàlla nga dund ba ñu lay dégg fu kawe. ndeysaan yàlla fi ñuy dégg ñoom Waly Ballago ñoom Amboom Ngom ñoom yàlla nañ la fa dégg. amiin inshallah day am bu bilaa suñu xol sedd na xale bu baax bi. amiin da ngaa baax. kenn du yow aaw buuru këram séeri Ousmane Balde daay dëgg du neex waaw loolu dëgg la loolu yàgg la. tubaar kàlla nga mu nekk muñkat nag ndeysaan kii mooy muñkat nag tubaar kàlla ak sëñ Fallou mais nag mbokkum yaay Ousmane Diabou mi may jooy ba tey te noppeeguma lay ndeysaan di sama mag xale yow da nga am ko sama mu génn àdduna si soog ci payaas bi fii lay xaaral ma jox la kàddu di taalibe sëñ Modou Kara Mbacké yàlla na ko sëñ Touba teeru bu kontaan naa waa nekk ci ligne bi waa Kani Sagna waaw noonu la maa leen gën a kontaan noonu la waa Mbour Géej bég naa aca amal jàmm waaw di nuyu déggante nag borom jinne yi ba ca Mbour Géej dina dugg léegi ci ligne bi après dama lay jox numéro kookoy borom jinne yi waaw baax na góorgóorlu rek ca kanam amiin maa kontaan ni nga sant sa papa góorgóorlu rek ndeysaan góorgóorlu de inshallah jërëjëf kontaan na ñun ñëpp waa bu ñëpp kontaan na yàlla baax na inshallah
kontaan naa. papa ñu nekkoon foo xamante ne nii fu baax la. nga daal di taasu sa yaay sa xarit. te ko xool li nga taasu xam ne ci xol la jóge nag waaye ci xol la dellu. tubaar fakkaat la papa yaa ngi tëgg ay soirée. waaw comme ni ma la ko waxee léegi rek. nekk ci groupe jàng musique dafa am solo. li may wax nag xasaruma kenn. dëgg la. mais am waaw nga droit wax lu la neex. Sénégal leen nekk daa nakaree waxee. waaye nag su ma sañoon sama morom bu si nekk. nga dem jàng musique c'est très important. mooy tànn. waaw ndaxte nit mënul xëy rek ngay wax nii rek di dem da ngay jàng ñu jël ko si ñoom. allo oui allo. oui allo. maa ngi ziar di bëgge kooku. man la xaat. yow la. Xaadim Mbengue. sama ménagère. Xaadim maa ngi ziar di la bëgge. fii la. fooy wootee. maa ngi wootee. yaa ngi wootee. Caaroy. ah Caaroy ngay wootee. Ndeysaan koo soxla woon papa. waa papa. papa wuyul Xaadim. le ménageur du peuple. le ménageur du peuple. allo. Xaadim da ngay déplacé wu tuuti rek da ngay déplacé wu tuuti bu dee da ngaa nekk si ay nit. da ngay déplacé wu xaw a isolé wu tuuti rek. ok. kooku am bari la ñuy woowee yaayam mbokkum yaayu Karima tubaab bu ñuul. waaye nag kii nii sama yaay booy. day sama ménageur dëkk ba Mali. ndeysaan. ñëw Sénégal ñuy ànd. mu may doole jigéen diwu ma nag benn yoon. wallaay ndeysaan. bis bi ma nee man ber naa sama daara damay di dem zéel sama bopp. ci la ñëw ñu ànd liggéey. ndeysaan. boobu ba tey dem naa ci fu ne. ba tey yow sama yaay ji ni nga mën a invité. kon nag jigéen diwu ma benn yoon. wallaay ndeysaan. kooku ambari la ñuy woowee yaayam. tubaarkàlla bokkum yaayu Fanta borom Maroc. waaw Fanta gaaw ci man ci junni yu bari. Fanta waaw noonu la demee. bilaay. ndeysaan. bilaay. ndeysaan. maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu Sénégal ñëpp. gaa yaa ngi lay fay gaa yaa ngi lay fay. waaw. di kontaan ci suñu yaay mooy ko invité ñu wax dëgg yàlla ñu contribution taw ñëw dëgg yàlla. ndaxte ñun dañoo nekk ay xale bëgg ñu sax waaye ñoom ñu nekk ci kaw ñoom buñ si ay ji duñ fa nekk. dëgg la dëgg la. soxna si ñu ngi lay jaajëfal bu baax di rek. Xaadim maa ngi lay ziare bu baax a baax tey ñu invité papa Bongo fii nga xamante ne moom mooy Jama TV. papa ne yow yaay ménageur am te liggéey bi dafa xaw a metti dafa xaw a doy waar lool. tey boo nekkee da ngay gën a encouragé papa parce que ci encouragé nga ko nag parce que yow yaay ménageur am lan nga koy wax ndax nag macha allah ku xool li muy def wala nga déglu ko ndax man lii nga xamante ne maa ko invité fàtti lan laaw la cat li muy def laay def kon xam naa ko man xam naa ko mënul lan nga koy wax. bilaay ñëpp laa koy wax. muy. ndaxte amul lenn loo xam ne dama gis moom. muy fay ma dégg. dëgg la. lenn nag daa koy ñaanal mooy gudd fan ak wér. incha allah. ci la lépp. su ne papa il est sans façon. papa am benn man mii nekk maa ngi wax dëgg daal. yàgg naa nekk ci. mais moom su ma am ko. dëgg la ndeysaan. dafa maa dégg lu ma wax def benn te lu mu am ñu bokk. ndeysaan. dërëm bu koy jox nit. loolu may yëg ci. bilaay ndeysaan. yaa ngi dégg. en plus mënuma wax lépp wax dëgg yàlla. bilaay ndeysaan. Mariama may sa biige mengu mbooro. jë Njaay Mbeng mooy papa. yàgg fi loolu te. Njaay Mbeng loolu Macky Sall. ndeysaan waaw. waxuma lay jaaxaan de. non sama papa jooju nga xam mooy ne bàyyam borom Tiwaawoon. ndeysaan. waaw papaay xaadim borom ñaari xaadim yi. ndeysaan. waaw papa du Njaay Mbeng maa ngi koy nuyu bu baax. loolu yombul. moom tamit mu ngi am lu doy waar lu muy waaj at man. woolu na ma ñu dem wuy ji ko. moom tamit mu ngi am lu doy waar lu muy waaj at man. sama papa yi du Njaay Mbeng maa ngi koy nuyu bu baax papa siyaar naa la. siyaar naa la du ñaar di nuyu El Hadj Meng sama papaay Mbay Babacar. waaw di nuyu mère Sawa nuyu naa ñëpp. waaw. donc waxaam na faas na. waaw yow déglul ambiance bi rek incha allah. bu ñu dugg tey du baax. waaw tey la suñu bi. waaye ñu dugg. waa jeex na Aïcha Xaadim. salaamaaleykum. maaleykum salaam. naka mu yow. ñu ngi ziar bu baax. yaa ngi si jàmm. maa ngi jàmm ko wax la Umu. waaw man. borom Mali. yore li nga may fekk naa fi ba tooy.
tubaarkàlla borom Mali yow da ngaa bëgg ambiance. lii nga dëkk moom. borom Mali ñi yaay booy ñi ñëpp bëgg nañ ma yegg si Mali. noonu laa bare ay soppe bambara te mosuñu maa gis. ndeysaan bu baax am ñu la bëgg. ndeysaan. di la dégg. di la ñaan. amin waaye. amin yàlla yàlla bu baax. amin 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 umu borom baay ju teel a réer ji. ndeysaan. baayu mbéy. ndeysaan waaw maa ngi nii. Aïcha Mariasin may sa biige maar ajum naara nga des ndoo jarka demba nga lambaay njiin faramaare latti jooba dégeen baay ñooy sa maam tubaarkàlla. Xaadi Mbeng waaw sa juddu gi laa lay woo am ci taar bi moo tax may la déglul ambiance bi bu ko defee ma daal lay bëggal Aïcha. xam naa ni gaa ngi ci ligne bi. waaw gaa yaa ngi ci ligne bi Aïcha. waaw xëy na si ñu lay jaajëfal bu baax. waaw Aïcha. macha allah. ok. ndeysaan xam nga ne lii yombul parce que nag kenn neexalul kenn dëgg ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ligne bi képp koo xamante ne yaa ngi ci woote téléphone boo defee téléphone bi main libre rek pour écoute bi normal du yomb da ngay woote appel normal soo defee main libre rek écoute bi day defaat retour pour ñëw ci yow parce que li ngay wax ñun après duñ ko dégg parce que xaadim bi jàll léegi li mu wax ne xaw nañ ci am luñ dégg mais am na loo xamante ne dégguñu ko ci asalaamaaleykum allo oui allo waaw maa ngi lay nuyu di la ziar soxna si. maa ngi lay ziar taaliba Serigne Saliou bi Awa Daaro. gaynde géej waay. waaw. yow dañoo mën a wax ci yow géej. dégg nga loolu barke Serigne Saliou Mbacke. ndeysaan. nee naa la yaay sama Kiné Lam mbooy ma jaaga mooy sama Youssou Ndour mooy sama Wally Seck. bilaay dooma mën a ci plateau. loolu rëy na ndax nag xamal naa la kuy Wally yëpp sa dëkk dafa tëggu. loolu dafa leer dëgg la. ngeen gore baax yëpp bax daat. lay foofu lañ am. maa ngi ziare tamit kooku nga xam ne sant na mbooy sama yëf la. papa ndeysaan papa maa ngi koy sant yàlla wéral baat bi. ndeysaan amiin kuy fàtte démb rek doogoon. barke yonent yàlla Muhammad papa. kii mooy Awa Daaro mu Sëriñ Saliou. nee naa la ñun gisuñu lu buur suñu bët. dëgg la dangaa suur démb tey doog a ñëw Sega Ndiaye bi ñu jooyee sa baay da ngeen maa topp ba Touba. ndeysaan ku leble fayu ma ne ko ku leble fayu. te bu la neexoon nag ne ci bànneex rek ngeen may topp waaye ba sama papa gaañoo yéen a fa jiitu. yàlla tere. bandi géwël maa ngi lay ñaanal yaa ñooñu nga bokkal plateau bi. ndeysaan. képp ku lay xaar yàlla na xaar. amin waay Awa amin waay. amin waay gaynde géej waay amin waay. nga ànd ak sa mag nag. ndax nee nañ kuy ànd na nga ànd ak sa mbokk. dafa leer. nga ànd ak sa mag nag doon daan maan doon gaynde. dëgg la. ndeysaan seen biir kër. bilaay. say mbokk jékkiwuñ la de. ndeysaan. say dëkk jékkiwuñ la. yow ku la xam day doon gaynde ndax gaynde nga. barki Seexul Xadiim maa ngi ñaan yàlla barki démb Awa. Awa barki démb man dama laa nawoon mais dama laa gën a yokk a naw. parce que nekk ci réseaux sociaux yi di mbiccoo mbaccoo li ma wax léegi am sens. gaynde da ngay toog sa biir kër bu baax xam ne man mii gaynde la. sama papa mu gaynde bu nekkee sa papa moo la tuddee gaynde gi njaay ma taxaw mu ne la awa ñetti yoon nga ne ko mu ne la gaynde nga te gaynde rek ngay doon te njaay nga sa man sa baay maa la tuddee gaynde gi kon bokkut ak ñi nga xamante ne nii tubaar fakkaal la dañuy gaynde lu kii gaynde lu ak ki doon gaynde duñu benn yow gaynde pire nga papa sama doom Awa Daaro mi ci ligne bi loo ma ko bàkkal doyul balaa génn barki dem boo njaay la papaam gaañu barki Cheikhul Khadim mu dëj papaam Touba dëj bu àdduna bi yëpp di coow barki Cheikhul Khadim yaayi maam Cheikh jirim jooyul yaay baayo jooyul yaay kii mooy gaynde kii moo if jirim yi ak baayo yi ba tax kenn jooyul mbokkum ndayum baay ak sëñ Maodo sama góor préféré kooku loo ko bàkk doyul taalib sëñ baay mooy sama banque xanaa yëgoo loolu moo baay kooku sama xarit la de Awa Daaro kooku dama lay wax moom may ma kooku waaw dañoo bokk baay billaay Awa Daaro saaku ceeb mu indil ma ndeysaan xaalis mu yërëm ma ndeysaan ñëpp féetale koog man dëgg la moog sëñ Modou ndeysaan kon maa ngi leen di ñaanal yàlla guddal seen fan ndeysaan yow tamit ma bëgg la lool ndax dangaa bëgg mbooy bëgg maa ngi koy soog a xamee ndax mbooy mës na ma ko présenté néegu baay dangaa bëgg mbooy waaw bëgg caara géwël ndeysaan rawatina ci kii dama lay teral ci baay barki sëñ Saali dama lay teral ci baay ni ma ko bëggee baay ni ma ko namee waay merci beaucoup baay ni ma ko bëggee
baay baay ni ma ko namee woo leen ma baay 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 ni ma ko bëggee baay baay ni ma ko namee woo leen ma baay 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 man dinaa ko way waay jaare ge wal dinaa la way njaay jaata njaay Sénégal njaay njaay jaata njaay Sénégal njaay Alburi njaay waay jaara njaay Sénégal njaay awa daaro njaay njaay jaata njaay baay baay ni ma ko bëggee baay baay ni ma ko namme wole ma baay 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 moom woy woowu baay moom woy woowu baay laaw la cat sama rakk ji nga xamante ne nii def barke sëñ Fall barki démb bi may xewal sama doom waa sama waa ji barki Cheikhul Khadim sëñ Modou ku baax daa ñëw ci xew mi jox ma 200 000 ku baax xam naa ko laay waxee sëñ Modou xam naa ko muy ñëw awata bi la ànd tubaar fakkaar caara jëwal waaw kii daa laal sama xol nee ko nañ ñëw ma jox ko mbubb comme li ma jox mbooy jesner da la lay dagal di ben la dagal mooy barki dem boo njaay barki Cheikhul Khadim bu la bu mel ni jàmm fii ci plateau bi man ku bëgg caara rek bëgg naa la barki alxuraan diggal loolu maa caara nag jéeg la moom du ma sa jeex ci àdduna barki Allah ji fa te ku ko nar a jeexal nag dama lay xoola dama lay kii du ma sa jeex kon dañuy kan mooy borom njurul kan mooy borom njurul sëñ Sali way borom njurul di wal ma saaliwu botey bi wal jës bi wal inna saaliwu borom njurul jàpp ndal xabaan góor gi nga xamante ni da daan toog ba mu yàgga mu daal di tuuri xewal ñu ne ko Mbàkke Balla la moo ko waral mu ne mala yi ñuy dóor te defuñu dara borom njurul am na yërmande yaakaaru xale yi dëgg la ñu ko xamat ak ñu ko xamat moo tax ma ni baay bada baat dil ma baay bada baay bada baat dil ma baay bada waay Saliou baat dil ma sëñ Saliou waay yow muy ñëw baay bada baay bada baat dil ma baay bada sëñ Saliou baat dil ma sëñ Saliou sëñ Saliou baat dil ma sëñ Saliou borom jurul maa ngi koy ñëw waaye ñu dox borom jurul Serigne Saliou xanaa loolu neex na barke Serigne Touba waaw wuyul maam Cheikh sama doom ji maam Cheikh barke Serigne Touba Mbacke papa déggal moom daf maa bëgg ba su ma gisee danaan man maay géwél danaan ma géwél maam Cheikh nam naa la sama doom ji maa ngi lay ñaanal ci doole Serigne Abdou Karim ci jëmmi Serigne Saliou ci sama bay jox awa biya Makka barke Cheikhul Khadim yàlla nga toog bay jox awa biya Makka maam Cheikh sama doom ji ndax yow nag boo duggee sax plateau bi mën naa am nu mu demee wala plateau bi yàqu maa ngi koy dogg ci doole Serigne Touba yàlla nga sut sa yaay ji aw fan yàlla nga dem bay jox awa biya Makka moom mooy jarbaatu baay baay ak sëñ Modou ndeysaan awa mooy yaayam mais awa da koo bëgg ba mënoo comprendre soo bëggee mu jooy sax da ngay tudd maam Cheikh barki Cheikhul Khadim awa maam Cheikh maa ngi lay nuyu di nuyu baay baay bu ndaw nee na kontaan naa maa la gën a kontaan maam Cheikh maa la gën a bég waaw baax na naa la may liñ bi xam naa ñëw ci ligne bi yow nekkal ci jàmm papa barke Serigne Saliou boo demee kër mu jox la jesneer waaw noonu laay def invité Mbooy mu ne ko jox naa la jesneer dégg nga li Mbooy dem ci makkam tailleur barke Cheikhul Khadim mu dagal ko 10 mètres jesneer moom la ko jox dégg nga li leer ne boo fi jógee grand bu nga def da ngay doole waat grand bu nga xam waa lii la min naa ko ndax tamit kan laa invité man tamit ma jaaxal maaleykum salaam salaamaaleykum ça va maa ngi ziar Kombe ziar naa la ma la sëñ Saliou taalibe sëñ Cheikh Saliou sëñ Saliou sama waaji borom Touba ziar naa la wér maa ngi lay delloo ziar borom njurul njàpp ndal xabaan sëñ Saliou ziar naa la papa ziar naa la wér kontaan naa bu baax tey maa la gën a kontaan sama mbokk bi depuis 17 heures gis maa ngi ci ligne ndeysaan bilaay walaay papa kii jàppale ko bu baax a baax ndeysaan kii sama xarit la sama lépp la ndeysaan waaw man la cousin direct ndeysaan Khadim sama cousin direct la ñoo bokk benn direct ñoom ñaar ay cousin lañ
bilaay sëñ papa Saliou moo ma yar manageram ndeysaan papa moo ma yar si moom moo tax ma xam bànneexu baay bilaay walaay ndeysaan instant yi maa ngi nii may liggéeyee wante damaa def tout pour ma mun a woote ndeysaan te amul temps fu muy wootee amul temps temps amul ndax ci hôtel bu mag lay liggéeyee macha allah mais nag macha mu def allah. mu woote kon nag hôtel bi war nga ñu mais cee papa yow jàmm rek ngay am incha allah waaw loolu la bilaay yow walaay dallu rek jàmm rek xamante ne ngay yu am weex yi daal di koy lëmasoo waaye yaay nag loolu xam nga ku ma ci doy àjjana séeri Moussa Balde diggal loolu àjjana bu sali borom nga paru borom kër yi Waaw, baax kon yi tubaarkàlla piscine nag lépp nga dallu kenn du moom su ma paree damay ñëw si moom waaw te fi mu ne tàngaay bi dafa nekk ni ngay sëpp ci piscine di génn waaw di dégg nga naaj loolu day neex. waaw sëñ Saliou Mbacke Wàll waaw yow mbégte naa de trop yow sama xarit bi kontaan naa billaay moo fees ndeysaan saa sama xol moo fees dama kontaan yow baax a baax a baax a baax ndeysaan sama tata waaw sëñ bi maa ngi ziar fooy wootee delloo jaar wér instant yi maa ngi nii ci may liggéey yaa ngi fi ngay liggéeyee bilaay wallaay damaa def le tout pour ma mën a jot ci kii bi pour nga mën a jot papa bilaay wallaay sama gain la ñooy ànd guddi bëccëg dëgg la dëgg la dëgg la manaa jërëm sama cousin la muy xaadi ndeysaan papa moo ma yar ñaanal de leen ko rek ma ne ko ñaanal papa leen yal na ko ko rek yàlla yërëm amin waay moo ma yar de moo tax ma am bànneexu baay dëgg bilaay la wallaay dëgg la waaye dëgg la tata jàppale ko bu baax a baax a baax incha allah bu soobee Serigne Touba moromam yi fi jaar yëpp international lañ te ci kattanu yàlla Incha gis naa allah. ko Serigne Abdou Karim mi ma incha yaakaar allah yàlla na bokk ci ñi nga xamante ne adduna bi yëpp dañ leen di dégg barki Cheikhul Khadim incha allah loolu moom kenn werante wu ko adduna bi yëpp dañ leen di dégg ndax kenn werante wu ko borom baax la bilaay wallaay ma ni ko nekk nañ ay nit Touba rek ñoo moo koy xamante ne fay. mënuñu yàlla rek moo mën dëgg la mais ci Dëgg kattanu la de. yàlla képp ku ñu ne nangam papa wala lii papa si kattanu suñu borom dinañ ko woote Dëgg la dina de. dem foo xamante ne adduna bi yëpp dañ koy dégg parce que xol rek la yàllay fay Ndeysaan. te xolam rafet Macha na te allah. macha allah Ndeysaan. tamit nit la dëgg la de bilaay wallaay borom baax la ko te ko bu baax a baax a baax cin bokkul caafin macha allah mani cin bokkul caafin waaye yéen yee cin bokkul caafin nañ leen waxtaan sunu bopp cin bokkul caafin ku wet xam sa baay cin bokkul caafin nañu jéem a joo sunu gaal kontaan naa trop Sénégal ay sunu réew nan leen ko joow sama yaay Jamata Njaay maa ngi koy nuyu borom Jama TV madame Njaay kenn dem bala mbokkum yaayu Afaya yaayu Mari kenn demul bala yaayu Asu yaayu Wuri kenn demul bala yaayu Ndey Fen sama rakk ji man dinaa ko way yaayu Asu mu ndaw jëf ja daa bari waaye nag duma wax ba dem te tutuma sama jeeg ba moom faama daano mbokkum yaayu Matija deful la jéeri kay may ma soow mbaa nga may ma meew ba nga sëy fee ne leen ba muy tuut de la fa wàccoon ba muy tuut waay Matija ba ngay tuut de nga ma wàccal ba may tuut nee leen yaayu bas la sax nee leen yaayu faamata nee leen yaayu jaara la nee leen seeri seex mbaalo nee leen seeri seex mbaalo nee leen yaay ju baax a ngi wax leen yaay ju baax a ngi man dinaa ko way wer nee leen man danaa ko way Matija sama jeeg bi dina ma fóotal togg ci mana yàq ci booli kenn demul ba ko Matija moo gaaw ci man sama yére moo koy fóot samay dàll moo fomp di ma toggal añ wu neex ak ma ni ceeb dindil bilaay la tëggan yàlla noppi na Matija sàkkal sara wonde ci sa bopp sa yaaya liggéey lii kii si mere sa yaay Matija sa yaay de ba muy def lu baax Seex Maalo ba muy def lu baax sax waaye ta soo fa yoo sukki woo yàgg kër waaye Matija
Tijaan neex na leen waaye faama daano dëgg la faama soo ko laalee dinaa la doo abo faama neena mana oh faama neena mana lu tax waay faama neena mana neena mana oh lu tax am na ñu def 40 ans ci wax ay waxi kese rek ci wax nooyo nooy yaay booy sama woy wi Ngaaka Blindé borom Géejawaay mbokkum yaayu sëriñ nooyo nooy nu mu nooyi di gënal ma nooyo nooy na mel ni sëyu aawo jarul wax ji di bari sax demoon naa seeti Ngaaka Blindé nag mooy doomu Géejawaay dëgg la kooku Fatou Gueye yaayam am na ñu def 40 ans ci wax dawalu ñu 4-4 44 may indépendance lawbe du tiit ci kaw gala papa du tiit ci kaw papi arrête duma sa morom arrête son excellence kenn du ko yab ci saret waa jigi sey ana doodo gambe ba waay king bi papa kombe la waay king bi kan la waay king bi Ngaaka Blindé la waay king bi Ngaaka Blindé la may Ngaaka bilaay may Ngaaka Géejawaay la dëkk ragalu ma yoole may baan lu tax Géejawaay si deret gunaas si xol Géejawaay si deret gunaas si xol samay doomi gunaas ba mu neex ma dara du ko dindi mbay doomi gunaas ba mu neex ma dara du ko dindi moo du konte sama waaja nonoy ca doomi juganna sama waaji may wayal ñoo doorandoo ci fan ba ci bool nonoy ca Jumadu Ganna sama waaja kenn demul bala Mamadou Konte sama waaji kenn demul bako ki may wayal war naa kaa way ki may sagal war naa koo sagal lu nit di wax sama diggante maak yow gisuma loolu dama laaj lu tax askan bi nga bokk Mamadou Konte kenn yabul la ci abul juddu abul ta li ma doon wax nag Ngaaka Blindé moo ko moom tubaarkàlla sama mag ji allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw ça va na ngeen def mbaa yéen a ngi am jàmm. ñoo ngi am jàmm bu baax di la ziar sëñ bi. waaw maa ngi lay delloo ziar waaye. fooy wootee. bës day loonu borom mbuur. mbuur laay wootee. mbuur ngay wootee daa mel ni papa moom mbuur de. sama ni yaay ji. waaw kooku papa la. mook sama yaay bokk ndey ak baay. ndeysaan. mooy caatu sama yoom yaay. wallaay ndeysaan. caat bi ci kër gi tubaarkàlla yow jay na ba maa diw mooy sa yaay. moom la ñuy jooy te noppeeguñu bokkar mbaa la nga bokkal ndey ak baay. Samba la bokkoon ndey ak baay Bintel la bokkoon ndey ak baay. tubaarkàlla sama nijaay sama lépp lu muy nekk xale sama kilifa la. ndax mooy sama nijaay. nijaay maa ngi lay nuyu. mais papa comme wér waay. ménageru Cheikh Waly Dow bu Mbour. oui doo la fa demee mais mbaa yaa ngi am jàmm rek. waaw maa ngi sant bu baax. yow moom dañ lay ñaanal rek gudd fan ak wér. ndeysaan. bilaay yow da ngaa baax xale bu yaru nga tey nga macha allah. ndeysaan. te da ngaa bëgg say mbokk. ndeysaan. te da ngaa gëm sa bopp. ndeysaan. wër na yow da ngaa gëm sa bopp. ndeysaan. anga ma su ma waxee yow tuuti rek wóorut damay jooy wóorut. waaw mooy yow jàmbaar da la fa demee nag.
yow amal jàmm rek. kontaan naa nijaay. barke Serigne Touba amal jàmm kontaan naa trop. neel décanté borom jinne yi fekk wootewul du ñu wàcc si plateau bi tey. barke Serigne Touba kontaan nañu. incha allah aja. boo yëpp ñu ngi fii boo yëpp ñu ngi depuis sànq dañoo bëgg a dugg mais que mënut a dugg. waa gis nga doomu dëkk bi la nag ndax sama yaay ji bandi doomu dëkk bi la. wër na yàlla gaa yi nga woote rek. ndeysaan. mais amal jàmm dañ leen ñaanal gudd fan ak wér si barke Cheikh Tidiane. amiin. bilaay kontaan naa trop waay. amiin. ok merci beaucoup mon frère. bandi waa Mbour dañ maa bëgg ndaxte Mbour laa defee lépp Mbour laa toppee kankurang du nuyu Tom Faramareen muy togg sóoru baa Mbour moom tamit ku baax la waaw bëgg naa dem Mbour moom tamit am lu ma def ak moom ngir jox ko sama doomu dëkk waaw ñoom tamit ñu am dara luñ sentir si man ñu xam ni ñun ñëpp ay doomu Mbour géej leen Mbour géej laa juddoo coose waaye géejawaay laa yaroo man sama yaay ba muy sëy si sama kër papa daf ma ëndaale mais Mbour laa juddoo coose waaye aw ma lu dul gunaas. allo oui allo. allo. maa ngi ziar soxna si. allo waaw. soxna si. ça va noo def. waaw dama bëggoon ci émission Papa Mballo bi. noo tudd ak fooy wootee. maa ngi tudd nag Thiam wootee Mbour. Mbour ngay wootee. waaw. kon daal tey mën naa ne waa Mbour moom émission bi. waaw waa Mbour moom émission bi moom. ndax doomu Mbour laa invité. waaw nag est-ce que du ngeen ko xëccoog waa Gunaas. ah. ma ne est-ce que du ngeen ko xëccoog waa Gunaas. ah waa Gunaas yaakaar naa ne waa Mbour leen ëpp. waaw loolu am na loolu moom man maa koy dëggal. ndax Buuba Mballo moomu. ndeysaan. turandoom biñ ko tuddee direct. may ñaare xolu ci këram. yaakaar naa ne moom lañ ko tuddee. dëgg la. àjjana moom laa doon wax léegi borom kër yi ca Ngaparu. wootee rek ñëppay ñëw. dëgg la. waaw. foo fekk ñaareel. seeri àjjana yaay ñaareel. yaa man wala yaa ëpp doole. seeri Musa Balde man dinaa ko way. àjjana. waaw àjjana ngi nii de. borom paasu màggal Tuuba yi ci man. bu màggal Tuuba jotee. mu woo ma téléphone. waa seeri koko. yow ci loo ne. ma ne ko séeri booy sama ñaareel maa ngi si jàmm. mu envoyé ma paas bi bilaay. ma daal di dem Touba. seetul sëñ Abdul Karim Mbakke mooy borom Ndindi. kenn demul ba ko. borom njurul jàpp ndal xabaan. borom daarooy lëgën. ajana. waaw. Musa Balde nee na yawa. pirig dina bonde caayam naaw de nee na yawa. lu tax ajana waaw. xoolal lu ne ci saat bi tey andi wuñu saat bi bii gon bi la tey andi wuñu gon bi bii gab bi la man dinaa ko way ba mu neex ma dara du si yëngu ajana neex na leenam ajana neex na leenam borom nga baru neex na leenam borom nga baru neex na leenam di togg ci mbana di yàq ci booli di togg ci mbana di yàq ci booli di togg ci mbana di yàq ci booli yaa ngi rëkk ñaareel bi ci kër gi tay mu lay ray moo ngi rëkk lu tax waxoon naa leen léegi tin bokkul cafin nee leen tin bokkul safin xam ngeen ni soosi duñu benn ca nokos bala yaay ñaareel yow la musa bëgg yow la def ci xol yaay ñaareel lu tax arrêté ma taxi bi taxi sama ñaareel bi kenn du yow. barki Serigne Touba Mbacke papa gi dëbb télé bi. dëgg la ma ne kontaan continuer mer mi barki yéen. kenn du yow sama waa ji. kenn du yow ci mim réew. mais ñaareel xaritu jëkkëram papa Mballo lim la bàkk doy na waar de. kenn du moom waay dégg lii.
barke Seydina moom nag daf maa bëgg ku ne sa fit nee na te fit de kuy aawa ku ne de départ nga moom nag daf maa bëgg sama papa la te ni ma ko déggee xam naa ne ñaareel bu vulgaire la mel na ni sama doom ji aka bandi kii sama papa la kàlla séeri Badiane aka bandi xale ba ne bawal di ko dëbb ñaareel yee fresh ak yonent bi kii sama papa la sama papa ngeen indi tey borom nga paru waa Mbour ñëpp di buukante ndax papa ndeysaan loolu day neex papa tankam lu woo ma benn yoon kon yaa ngi may woo yaa ngi may nemmeeku yaa ngi may dugal yaa ngi jàpp ci daal ba nga xam ne daal masha Allah daal ndeysaan nee naa la rajo loolooy def kontaan naa yaa nga bëgg a yegg yàlla nga yegg ci barke Serigne Babacar amin sama jabar ji yàlla bu la soxoree amin yàlla nañ la dégg international fu nekk ci àddina bi yàlla na barke Serigne Babacar ndeysaan kenn du yow ci mim réew Youssou lu waay waxoon waaw na ca delluwaat waay awa billahi ci réew mi kaay leen bandi baa ngi nii lu tax lu waay waxoon na ca delluwaat waay awa billahi ci réew mi kaay leen bandi baa ngi nii dëgg la bandi baa lu waay waxoon na ca delluwaat wallaahi aawa yi ci réew mi kaay leen bandi baa ngi nii dëgg la bandi baa ngi nii barke Seydina Mohamed tubaarkàlla moom nag yaa ngi dëbb télé bi moom nag day sama soxna fii yaa ngi koy dëbb ba mook di sama ñaareel aminta mi woote sànq ñoom ñaar ay wujju leen mooy aawo ñu nekk samay soxna nag te tubaarkàlla wujju bokk wërsëg la wujju bokk wërsëg la te nag sama turandoo ñoom bu ñu bokkee nekk benn rek kër gi day daal di sawaan ba daal di neex ndaxte waaw loo wuti danga koy am su ma sañoon ñu jàppale ko xam nga sagal seen jëkkër waaye nag kenn du ñoom allo waaw sëñ bi maa ngi ziar delloo nañ si wér noo tudd ak fooy wootee maa ngi tos di wootee Casamance ma ne noo tudd ak fooy wootee tos doomu ginaar di wootee Casamance déggal loolu waa tos sama gendarme sama militaire bu mag bi nii ni muy wootee nii mu ngi Casamance ni muy wootee nii daa dem mission nii woorewu fi sax sama waa ji tos Papa Ngor sama tonton waa mais mon frère mes respect dafa di nit bu baax bu ci yaru Baye Fall bi taalibe Sëñ Abdul Karim bi barki Serigne Touba ndeysaan yow ma ne bandi waaw tos invité nga xale bu baax ndeysaan xale bu yaru barki Serigne Touba Mbacke dégg naa dëgg waaw jox ñëpp cër nag jox ñëpp cër wane na ko nag plateau bi wàcc na allo oui maa ngi lay dégg ma ne xale bu jox ñëpp cër billaay ndeysaan barki Cheikh Oulane Papa Kombe fu ko waaye woo même boo yorul dërëm da lay tëgal ndeysaan billaay sama kanam nit dakaa woo nee ko Papa mu bëgg nga tëgal ma mais dafa xaw a xat mu ne ko dañ ciy def te yàlla tax billaay ndeysaan maanaam aar bi moom dugg si ngir xaalis dëgg la da see dugg ngir bëgg ko kon di wax di sàqu doomu géey waaye doomu ndakaaru njaay yëpp na ñëw jàppal Papa Kombe dëgg la Sénégal gi di doomu ndey Papa Boy Djiné nag dëgg la di doomu ndey Papa Boy Djiné après dama bëgg a ñëw si moom yor drapeau déedéet sama yaay jooju barki Serigne Touba mais yàlla dafa jàmm Jama TV tamit dem ba doon ay ngandi muy télé waaw yow ñu ne la koy ñaan fi ñu la koy ñaanal la nag day dal incha allah Cheikhul Khadim yàlla na ko yàlla nangu ci barki Cheikhul Khadim tey ñu ñëw spécial Ndéwélen fii ci Jama TV aja Papa Mballo daal di ñëw di leen bégal tubaar fakal la nga nekk ba Casamance billaahi sa téléphone woo Papa Mballo non mooy loolu mënta passé nit ak nitam barke woo na sër mënta passé nit ak nitam Papa billaahi lan ngay wax militaire yi nekk fële nga xamante ne nag ñoom ñun ñoo leen tee nelaw dañuy xëy di ñu garder soo ba ngoon jot di ñu garder bëset ñun ñu tëdd di nelaw ñoom ñu nekk ci tali bi di ñu garder macha allah yàlla na grade bi yokku ci barke Cheikh sama yaay ji bànn man ci moom laa xamee at Jules mu mama ba si ñoom laa xamee mais bandi la mooy coono militaire Papa ku mën daw ku wut fa la nag ku mën a daw la ku mën a daw a ngi noonu dama dàq ji woon couvre-feu kii maa njaga ci la bokkoon ci la bokkoon kii ci la bokkoon ñuy jëm kër Fallou Galas
lu may mën a daw yëpp njaka ci kaw lal balaa ko fekk kii nday asoy yaayam waaw mais sëñ Fallou woon nag ñoo xamante ne am na ñoo xam ne sax dañuy for ay socc di dof lu naan man dof laa xam nga sa bopp te man nag dama si amoon coono am na sama benn nijaay Omar Sango moom tamit gendarme la da doon jugee camp ba andi ñëpp tellement ngir rëbb ñu match yi ak Modou Konte kii tamit da doon jug moom tellement pour lan naa jàpp Papa Kombe gunaas xam ne jàpp naa ko ñëw ak ñoom jàkka loolu seul mais nag ñu nekk ñu baax toog sama waa ji ndax moom yaa ji damaa bëgg moom yaa ji damaa bëgg dèjà seen waa kër lu ñu am man la ni woo di nuyu sama jeeg bi fa sama jeeg yi fa nekk ku su mel ni Jali Fatou Ñëngel xam nga di nuyu ku ma ba si mari waaw ku ma def waxul rek xam ni xel mooy Fatou mais nuyu naa leen ñoom ñëpp jeeg yi ma la limal ni yëpp ku si nekk boo amee loo xewle maa koy dëgg seen jëkkër yi at man ay xarit la ñu Papa Sall mooy jëkkëru Jali sama xarit la démb la woon moom mooy sunu président Waldaan sunu ASC di ko wax ni yéen bi yàlla na oyof waaw ndaxte si ayam lañ amee coupe waaw si ayam mu nekk xale bu ndaw mu andil ñu coupe ren Mama Sall Séeri Fatou maa ngi koy nuyu. mais jàmm si yow. ayca tos bëgg nañ. waaye bëgg nañ. waaw bëgg nañ bu wér a wér. aja na Sénégal am jàmm. waaw ñu ngi jàpp émission bi di ko seetaan. kon sëñ ma ak bandi géwél dañuy fëx tent yi ndeysaan léeg-léeg def baara mbay bi sàjj ceebu jën bi plateau bi léeg-léeg sax dañuy pousse table bi di ko bu max waaye yëg nga ni am na lu fi tikalaaw bi moom at ndéygay mooy lan laa illa tikalaaw bi dama ko waxal lu doy waar tikalaaw bi laa andi lu doy waar tikalaaw bi benn way ko nag ci indil nga ko xale buzz way ko ci li nga xamante ni indil nga ko xale bu xam boppam way ko ambiance law be nag xale bu am jom ci wax ji nga xamante ni nii mook sama yaay ndéygay waaw Ndeye Gueye caporal bi da ngaa dugg tubaar fakkaale ci ku baax waaw di nuyu tamit sama yaay Umu Saw ndax Ndeye Gueye moom nga dugg papa day mbokkum ndeyum Cheikh Gueye dëgg la ami puye yaayam waaye liggéeyee baayam dëgg la kooku bi muy rek seen dépassu kër amul 12 ans dëgg la barki Cheikhul Khadim dëgg la télé laay waxe dëgg la lu ma defal am naa ko dëgg la lu ma may maa ngeeg moom dëgg la mais dëgg dafa neexul allo dëgg la waaw naka mu sëñ bi maa ngi ziar maa ngi ci jàmm noo def sant yàlla noo tudd ak fay wootee maa ngi tudd Thierno Yaaya maa ngi wootee Medina Gounass Thierno Yaaya Medina Gounass taalibe Mawlana Cheikh Al Ibrahim Papa Kombe ziar naa la jox naa la sa wàccuwaay waaw delloo naa la ko sama xarit bi maa ngi ci jàmm gaay kooku meer gise mooy yaay moom la ñuy jooy te noppeegunu gaay yi ñoom ñëpp ñu ngi ci jàmm waaw ñëpp a ngi si jàmm ñoom xaadim ñoom ñëpp maa leen di ziar maa leen di bëggee waaye ñu ngi lay fay mbokkum yaayu laay si yaa dafay wàccuwaay yëpp baayu Ablaay Thierno Yaaya yaa laa la xaar ma jox la gaay waa jeena waa Gounass xale këlëm këlëm ma lay maas non fii tey dañ koy géem waa Gounass ñoo dugg waa Gounass ñoo dugg fii dañ koy géem tey plateau bi day yëngu day def ale yaa bande bi day metti non loolu moo war a nekk sax nag yoole man na yoole maan yi yoole man nga invité yoole maan laa invité moo tax doomu yoole man laa maay doomu booy ma jaaga maan bi bandi géwél moo ko invité kon xam nga ne plateau bi Gounass Baxdaad waaw kay Alba Massa Bes bàyyi laay xale yëpp ay fëx wax leen bandi papa moom Gounass moom Baxdaad Gounass lay dëkk loo bandi maa la gën a bandi boy bandi waay bandi Gounass lay dëkk allo allo oui Papa Mballo waa yaay Mballo banna sama yaay woote na yima yewɗa anda ko gonɗa mi weltima mi ɓuri weltade kontaan naa sama yaay fula yabdana xamul bilaay yaay doom bu baax doom bu neex a jur ndeysaan yow yaay doom bu neex a jur ndeysaan dañ laa yar fi nga war a yaroo ndeysaan dañ laa jur fi nga war a juddoo nga yar fi nga war a yaroo billahi macha allah jool ma doom ndax yow ndeysaan jool ma doom ndax yow ndeysaan lu nga bëgg yàlla la ko yàlla may lu nga yóotu yàlla la ko yàlla defal si barke Seydina Muhammad ndeysaan sama yaay yaa ngi yàq émission bi papa ngi jooy ma ne ko yaa ngi yàq émission bi Mballo banna papa yaa ngi ma jooy macha allah ndeysaan billahi moo ma siggil Mballo banna melay ndeysaan allo papa aw papa xol bi fees na moo ngi jooy bu ndeysaan ñee diw baax na soxna si ndeysaan allo allo oui oui soxna si naa def maa ngi ziar bu wér a wér di la bégee naka yitte yi man la magam faama ndeysaan alhamdulilah papa sama doomi nijaay bu baax la lay ndeysaan
bëgguñu safoo ñu faale ñu. buñ ñee diw baax na ndaga mbokk yaa ko wax. dafa leer. ay mbokki deretam lañ ci Samba Alaar. du àll pinti. dëgg la waaye dëgg la. lu mu liggéey famem ñoo ko moom. belay ndeysaan. parce que alxuraanu karim ñoo nekk ak moom benn kër. dëgg la nekkul dara bàyyi ñu. belay dëgg la. aar bi mu nekk lu mu am bokk na koog ñun ci kër gi. ndeysaan yàlla na ko yàlla gën a yombalal ci barke Seydina Muhammad lu mu for daw si na andil famem. ndeysaan. du fanaani waani du tëraani waani lu mu am andi na ko biir këram ci biir kër baayam la dëkk. belay dëgg la. parce que Seydina bu ko neexoon mu def ci gone tey wuti appartement yëg. waaw dafa xew te léegi sax boo géegee succès da ngay wut appartement. waaye yëgul succès benn yoon. belay ndeysaan. papa bu xëyee mi ngi ambiance kenn du mer mi ngi kaf mi ngi foo mi ngi ree. dëgg la waaye. boole ko bu demee programme loo fekk ci poosam yaa ko moom. belay ndeysaan. ba pare mu nekk xale bu neex a nekkal nekk boo ko conseillé day nangu. man mii lu mu jàpp su ma ñëwee xool ko rek day bàyyi parce que Seydina Muhammad. belay ndeysaan. dañ koy ñaanal yàlla aar bi mu nekk luñ ci bëgg yàlla na ko yàlla defal. allahumma amin allahumma amin. papa yàlla nañ ko dégg fu ñuy dégg ñoom. amin waay amin waay ndax mbokk alalu yàlla la xarit ba la koy yow it yàlla na la yàlla defal jàmm sa émission bi yàlla na lay dégg ci télé yu mag yi. amin allahumma amin allahumma amin. émission bi yàlla na ngeen ko yàgg a def foo dem mu fekk la fa. amin waay ci barke Cheikh. di nga xam ne ay góor nga ko sekkal ñun yaa ñu lebal bor. nan la fay ba Serigne Bamba te papa nag pareegul macha allah ndax fii la nekk ci bu mu jooy lu mu def rek lañ ko waxal ba amoon nu mu mel la koy seetaan bu fi jógee adduna bépp dañ koy woo barke Cheikhul Abdoul Karim. billaay kontaan nañu loolu dinañ ko woo macha allah Fatou Ami am waxal ak moom allo soxna si allo waaw naa def Ami maa ngi si jàmm ay cool sama doom bàjjen bi man de papa lu baax rek laa xamal ndeysaan daanaka ñoo maase man ak moom ay seex lañ bañ fi nekkee ba tey musukaa ñaawal lu mu am bokk na ak ñun billaay amul benn problème sama wax du bëri nag ndax li ma waroon wax yëpp sama yumpaañ wax na ko ak sama mag waaye dama koy ñaanal rek aar bi mu nekk mu avancé ba ci kanam li mu bëgg moo ko xam yàlla defal ko ko amin billaay kontaan naa de ñoo la gën a kontaan allo soxna si naa dem maa ngi ziar yaa ngi ci jàmm maa ngi ci jàmm bu baax a baax tey sama séeri ngeen invité daal man maay awa buuru këram yaa awa buuru këram waaw mais dafa mel ni papa Mballo da lay nax de ndax xale yi message yaa ngi buuxante téléphone am a ngi toj de moom wóor na yàlla papa li mu seq ak man sama jëkkër sa soog foog man billaahi day tëf ak man di reetaara nga papa foo gis mi ngi ambiance mi ngi ree bu gis kenn ku mer wala kenn jaaxle wóor na yàlla ndeysaan dama koy ñaanal li mu bëgg ci aaram bi yàlla na ko yàlla defal ci baax Seydina Muhammad billaahi wala papa su may wax ci moom sax wóor na yàlla sama xol bi day fees ndeysaan moo xam lu mu bëgg rek ci àdduna yàlla na ko yàlla defal ci barke Seydina Muhammad yàlla na raw ay maasam amin waay fu koy séntu ci lu bon yàlla bu ko gis amin waay ma chérie amin papa ne ko bëgg nañ ci yow ma ba tey ñu ngi buuxante ci leen ñu ñëw fexe ba dugg yow la ñuy déglu de loo leen di wax ci kaw rek ci kanam sama chérie boobu wax ma jox ko yaayam ngeen day waxaat billaay ndeysaan yaayam moom mu ngi koy jooyloo macha allah ndax doom ju baax ndayam tubaar fakkaala boom bu baaxee ñëpp koy jur waaw loolu moom am na moom nga nekk tubaar fakkaala gunaas di volé wala ngay loolu moom am na moom wala ngay naan buñ la invité kenn du la woo barki Cheikhul Khadim waaye dangaa gëm sa bopp seen rajo boobu yàlla jëm ci kanam amin waay yaay booy lu ngeen ci yóotu yàlla na leen ko yàlla defaral amin maam amin waay ndeysaan kii Papa Mballo su may wax ci moom dama doyal ci moom mais lay ndeysaan su ma commencé ci wax ci moom dinaa def li dama jeexal ci moom lay ndeysaan yàlla na ko yàlla defal lu gën ci moom amin waay lu ma yóotu yàlla na ko yàlla defaral amin waay amin da musuma jooyloo musuma rusloo ndeysaan kon avancement ci kaw ci kanam rek amin yaay booy boo ko maa koy sant di ko gërëm kontaan nañ maam bi yaay di leen sant yéen ñi invité ko kontaan nañ ndeysaan macha allah loolu neex na daw na yaram ndeysaan papa lii rek ku nekk seede nga sa bopp ndax li waral ku nekk seede nga sa bopp bi nga toggee ci plateau bi tey fattilan xoolal appel yi macha allah duñu mën sax waxtaan ndax appel yi allo waay sëñ bi maa ngi ziar yaa booy kilifa mooy war allo yaa may waaw danga bu dee téléphone bi da nga kaa def main libre da nga koy dindi boo ko allo yaa booy bi day leer waaw maa ngi ziar di bëggee yaa booy depuis 16 heures ba léegi maa ngi woote décanté borom jinne yi ñëw na te kilifa mooy woote laay déglu leen na bongo yi wàcc jàkkaarloog bandi géwél borom mbuur wax waaw man su ma wootee rek ndeysaan daa am ki ko jar dëgg la man ni ngi may gisee ni bañ a du ma dox ci daray ñàkk fula daray ñàkk caaxaan
dëgg la. mais kooku ngeen invité xamoo leen ko. dëgg la. barki Serigne Touba Mbacke. kooku maanaam li ko waa Sénégal yoral buñ ko fayee ci teranga dootul liggéeyati. yal nañ ko fay ci barki Cheikhul Khadim. buuba du artiste kooku nitu yàlla la. barki Cheikhul Khadim man maa ngi moom di fi xale yu ndaw ba léegi. da lay ndeysaan. du yaa may déglu. yow rek laay déglu. man ma nekk naa ba Casamance. mu déplacé ñëw ba ci man. ñu am lu mu jëflante terewul fu mu toog di wax ci décante lu wax. ndeysaan. du yaa may déglu. moo tax ne nee naa ko buuba sama nit la sama lépp nga yow bu leen invité télé lépp lu ma jàpp dama koy bàyyi. dëgg la waay. barki Serigne Touba Mbacke suñu kër nit ñaa fi fees dee la barki alxuraanu karim depuis dem ba léegi tooguma. wallaay ndeysaan. mais dama ne ma buuba faa ma woo ko ba jot ko. mën a wax waa Sénégal kooku noonu toog kan la. dëgg la. kooku ndeyam da ko gërëm baayam da ko ñaanal. leer na wane na ci plateau bi feeñ na. ay xaritam respecté ko. dëgg la. kooku ñun ba ñuy ànd ak moom muy jugee Géejawaay di vacances ci Mbour ñu naan ko bébé Balla Gaye loolu du tey. dëgg la dëgg la. mais nag man xam nga ñan laa yërëm. dama mënoon bëre nag. artistes yu nekk Ndakaaru. tubaarkàlla. parce que xale boobu noonu talent bu nekk ci moom waneegu ko. kon mën naa ne nañ ko bàyyi xel. barki Seydina Mohamed defagul dara. ko de papa bu defi réew mi dagg. parce que dama koy may ci loolu lu bari. man maa ko yor te caaxaanee ma ko. déggal li man sax danga may yor. barki Serigne Touba Mbacke décanté moo ko yor te décanté caaxaanee wu. décanté man bandi géwél sax danga may yor. xañ na bandi géwél. dañ ne maanaam ñëpp xamuñu ni mu fa demee. dëgg la. mais man damaa xam ni mu fa demee te daa am lu ma ko déey moom moomu. dëgg la. dëgg la. moom it mu am lu ma déey man mii. ndeysaan. parce que moom doomu Casamance la doomu Fula du la. du yaa may déglu. yow rek laay déglu nopp bu baax bi da laa la jox fi mu ne dama ne bu kenn duggati yow rek laay déglu. buuba nekkul ni dafa judd rek way. dëgg la. buuba maamam bu jigéen mooy toj Kolda barki Serigne Touba Mbacke. maamam moo doon wayal Ablaye Wade bu Ablaye Wade ñëwul Kolda. dëgg la. man sama lépp Kolda la. ndeysaan. te famille boobu dama cee yàgg. kon lu ma ci wax rek dama ko xam. dëgg la. buuba yaayam day way. ndeysaan. yaayam bu yuuxoo nga jooy. yaayam sax dama koy invité fii ci plateau bi. jeex na rakk yaayam bu yuuxoo nga jooy. macha allah. te man yaa booy xamal ma tax ma woote aal laay waxee ni quoi aal. non dëgg la xam naa ne aal ngay waxee parce que nag. li may wax saa su ne rek lu yëngul ne li ko yëngale ko ëpp doole. voilà aal laay waxee sànq ba tey dalay wax ci télé bi di la tudd di la bàkk te boobu duggoo. kon soo demee ba dugg ci télé bi. bari wax ak mën a wax ak am crédit taxul ngay dugg barki Cheikhul Khadim. jeex na xam nga la laay waxee nii ah. deret mooy wax buuba yaayam dama bëgg. barki Serigne Touba buuba yaayam gëmeewu ma muy mata ndeysaan. mata kaan bi nag waa Sénégal. nañ génn njukkal mata. kaan bi mata moo ma doon woo di ma liggéeyloo naan ma liggéeyloo maxi bi ak maxi bi ak maxi dee. dëgg la. te xam naa ni mata joxuñu ko juróomi dërëm. dëgg la. ñu ciy jàpp ñu ne ñoom bu mu ndaw. yow maa ngi doog a xàmmee sama waa ji moo yoroon Sénégal. maxi moo doon wax bii temps yaa ngi dégg. mi ngi nii nag. yaa ngi dégg maa ngi doog a xàmmee kii. mais yaa booy xam nga la laa bëgg. boobu moom li ma xam ci moom xam nga la ma arrangé. waaw. nga invité ko invité ma. pare nga kañ ngay pare. barke Serigne Touba pare naa man. barke Cheikhul Khadim dama lay di xoola ki ma invité woon jeudi bi passé. barke Alaaji Fallu du ma tudd turam. barke mais bu Serigne Touba après dinaa ko envoyé affiche bi damay annulé loolu. DG mu ngi may dégg yow laay invité jeudi laa lay invité yow buuba fii ci plateau. loolu du ma ko non xam nga la bëgg yaa booy. waaw. dama bëgg Sénégal. di toog ak ñoom di leen wax li leen di jariñ. dëgg la. di leen di defal li ñuy gis. waajaay da nga naan di leen defalati lu ñuy gis. waaw voilà. mais di leen defalati lu ñuy gis. kaan bi de moo toj TikTok bi. waaw ñëpp moom lañu. yaa may dégg. parce que mbir toll na foo xamante ni mbir toll na foo xamante ni li ngay def dee ko def nit ñi di ko gis. dëgg la. te bu mu toog xam na lépp. dëgg la. ba dara lu dara la ma ak moom. ndeysaan. te moom yàq ko benn yoon. barke Serigne Touba Mbacke buuba yàq ko benn yoon. ba xam nga ne international ñoo lay seetaan te en direct nga nekk. nee leen décanté borom jinne xale mbuur bi. waaw. doomu ndey buuba.
Décanté borom Mbour xale jinne bi ki nga xamante ne nii moom moo yor jinne yi borom Kolda moom laay defal plateau bi nii comme nii en direct est-ce que xam nga leen képp ku ci am soxla wala nga am lu la jaaxal jeudi damay ubbi ligne bi en direct ngeen wax ak moom mu faj seen aajo fi ngeen toog est-ce que xam nga ni est-ce que xam nga ni daa bàyyi ay jinne Kolda yor ay jinne Mbour plateau bi mbaa doo fi di jinne maa ko fekkee allo waaw allo yaa booy yow rek laay déglu sama mayee ren dama def ko waaw kii fi ñëwoon nii ci man waaw ba muy ñëw jaaxle woon na léegi ndax mën naa la ko baax mu expliquer yow loo comprendre yow jox ma ku la neex bu ma jox jinne rek dafa lu la neex bu ma jox jinne rek jox ma ku la neex ba des jinne ci Décanté allo allo oui soxna si maa ngi ziar maa ngi delloo ziar. maa ngi bégee borom jinne yi li mu wax loo ci xam ah macha allah de fii moom boo fi ñëwee li nga bëgg ni ko am ndax man bi may ñëw fii moom franchement ja dëgg la waaye neex yàlla ba kii woon naa amoon naa problème te jàppale na ma allo allo oui kon instant bi li nga doon yëg ci sa yaram yëpp yàlla saafara na ko waaw ça moom c'est vrai ni ma doon pensé ak yooyu xam nga dangaa nekk foo xamante ne nii fi ngay wootee Jama TV international la adduna bi yëpp ñoom ñoo koy seetaan nga ciy wax loo xamante ne nii ci borom jinne yooyu mën naa ne sax weddi du dindi tuuma mais leeral sa bopp la te amatul lu ñuy leeral parce que nag tubaar fakkaala dafa def adduna bi ñëpp jàkkaarloog moom di gis barke Cheikhul Abdoul Karim dama ko doon topp te musuma koo gis sama doom ji ma invité ko mu jaral mu bàyyi liggéeyam parce que ku dégg téléphone bi xam ne këram am na ay nit te amul temps te ñu toog ci plateau bi ñëpp a ko seede damay wax léegi sama doom ji dama mën naa koo seede ndax toog naa mu def ma gis barke Cheikhul Khadim kon loolu du hasard waaw kon loolu du hasard jox ñu borom jinne yi mu eggale plateau bi kenn dootul dugg damay tëj ligne borom jinne yi rek ay dugg waaw borom jinne yi dama ne xamal la laa bëgg maa boobu dama bëgg ni jàkkaarloog yow déggoo li ma la waaw yónnee ma sa photo sa affiche après su ma génnee dinaa jël léegi ci Papa Mballo sa numéro def na signe du ma sax nëbbatu dama invité woon kilifa barke Cheikhul Abdoul Karim mais jeudi dama ko def dama koy def jeudi bi ci topp jeudi bi di ñëw bii yow laay invité ci plateau bi fii nga def lu la saf barke Cheikhul Abdoul barke Sëñ Joa Mbacke ma ñëw dimbali nit ñi non jinne yi mbaa du ñëw non xam nga léegi fan laa toll yaa booy ñëw toog ñi nga xam ne seen doole jotul seen ginnaaw ndeysaan ma leen di wax secret yoo xamante ne bu leen feebar dalee wala def dal buñ ci defee suñu borom wàcc ko ndeysaan parce que yaakaar naa ne loolu mooy xam-xam ku bëgg a am jëkkër nag barki Seexul Xadim buñ deflante ak man dina ma wax ne ma Décanté boo ko ci man damaa bëgg jëkkër Décanté yaa booy allo Décanté Décanté bi allo damay sëy allo yow rek laay déglu xam nga Décanté juguñu rek tuddee ko suñu bopp déedéet kooku tur woowu ceex la waaw buñ la ko tuddee rek daam loo def dëgg la te barki Serigne Touba Mbacke ci télé laay waxee ne ci télé ci télé ngay waxee ci ma ko tuddee Kolda la ne ndeysaan jëflante mu gis moo tax mu ñëw ne Mamadou décanté na situation yi dëgg la waaye man tudduma décanté daa am lu ma ko defal mu gis ko ñëw ne Mamadou décanté na situation yi barki Serigne Touba léegi nag looloo war a loolu bu moom xam na ci dara ñu fekk na ma Kolda ñi ko ñi nekk ci plateau bi ñëpp seede nañ ko c'est que yaay xamul lu garaaw si sama waa ji xamul lu garaaw si moom bu baa ngoog taranga la damaa toog fii Dakar mu ne ma jugal nga ñëw fekk ma Casamance yaa ngi toog rek defoo dara te sa yaram bi yëpp daa fas te boobu xaw ma sax ko wax moom mi boobu damay toog bëgg a zee sax du ma gis ko ma zee ci laa jël oto dem fekk njiko ba Kolda Décanté téye ma si 3 jours laa ne bis 3 jours la Décanté defal ko 3 jours laa toog Casamance mu sang ma ba ma set mu andi ma Décanté kañ doy sang saa yoo pare naa billaahi dinaa la defal loo xamante ñëpp nañ teg seen bët ne ko say bu ngóoma wóor na Seexul Xadim Seexul Xadim nga wax de billaahi boo paree jëlee seen numéro nga woo ma Décanté waaye sëñ Fallou maa ngi sëriñ Abdou Karim Décanté sama yaay ji ndeysaan waaw man maa la ko dénk barki Sëriñ Tuubaa dinaa ko téye parce que bëgg naa nga jàppale ko billaahi dinaa ko téye parce que dama laa fonk tubaarkàlla ñoom ba may bëre mbapat moom ma jonn mi moom ma doon sotti gàllaaj dama mënoon bëre torop
moo waral bébé Balla bi. yaa booy jamono jooju yaa booy gis nga kooku toog. gis nga àdduna moo doy waar rek mais waru woon doon artiste. kooku bokkoon na ci xale yu dàq bëre mbuur. mu tuddee boppam Balla su doon bëree mbapat maa ngi yor zéro ci bugaay mi. léegi de Kanté xam nga lu ma bëggoon. waaw nga téye ligne bi papa faw ak yow. waaw jeex na. waaw. Waate Kanté yow lay déglu ak ay nitam. sama xale yi nee nañ faaw nga sang leen de. ñëpp lay sang man sax daf may sang. de Kanté daf may sang taal télé bi taal Fallu borom Mbuur Fallu bongo. de Kanté Fallu mi ngi lay nuyu. Fallu maa ngi lay fay barke sëñ Tuubaa. Fallu borom jinne yi kokoy de Kanté dikk na. de Kanté borom jinne yi waaye xamoon naa ne dina ñëw. de Kanté ami jangay sa yaay. ki may wayal ami jangay yaayam. mbokkum yaayu Asto Jon. mbokkum yaayu Papa Jon. de Kanté dinaa la waxal ba mu neex te dara du yëngu. ku feebar nga faj ku jommi jeex si yow nga daal di koy dimbali koko de Kanté borom jinne yi dinaa ko way jinne dawal jinne dawal jinne dawal xam nga rab te da lay duma jinne dawal lu tax waayen jinne dawal jinne dawal jinne dawal de Kanté dikk na tey la lay ray de jinne de dawal de Kanté borowul ak ñoom bokk ak ñoom i feem wallaahi soosi dañoo benn sa nokkos bala de Kanté yaa di oma di fori ngoone buura ki dagam yaa di oma di fori ngoone buura ki dagam ami jeng sa yaay jom jada bari ami jeng sa yaay ba mu toogee ba tey jogul ami jeng sa yaay dafay jeeg ju baax abul juddu abul ta ami ja aboo juddu aboota yaa ngi rek jinne man rab tey la lay ray da yaa ngi rek lu tax da nga rek nga bala xeer yaa ngi rek borom jinne wi allo borom jinne wi sa dawul allo liñ be dag mais xam nga na xari barki Serigne Touba Mbacke de Kanté jinne ya dagg liñ bi jinne ya dagg liñ man daal de Kanté may bañ jinne yi moom bu ma la invité bu leen indaale parce que DG ñemewul jinne man xam naa ne DG moom ba du lo indaaleel ay yeew ñemewu ma yeew bu ñëw allo de Kanté xam nga la ma metti li ma mënta jàkkaarloo boobu ba teral ko waaye bu la neexee mën nga koo teral ci plateau bi international lay seetaan Touba Mbacke aka ma ko mën a teral barki moom xam na loolu ndax wax na ko buuba xam na ni mbuur maa ci daa xamaye dëgg la day dem si soirée yi di ko toj de barki Serigne Touba Mbacke loolu wax noonu ko fépp buuba ngay gis noonu téer la téer buuba waaw dëgg la day defar ba mu rafet am na ma de Kanté solal ndeysaan yaa ko moom waaw mais loolu da ko nit ki mën nga xam lu la war te doo ko def dëgg la waaw loolu am na mais buuba ba ma xam ne buuba léegi ñaawul ndeysaan dëgg la billahi wallahi taala buuba bëgg ma fonk ma yaay buuba amul ci man sago wallahi ndeysaan yaayam damay woo ndeysaan di ma tiit quoi billahi wallahi taala woo naa xuraan gari da ngaa neex a bëgg damay woo di ma sant naan ma del def nii ndaw nga maytul lii ak lii dëgg la te buuba waali daan gu ma dëkk maay borom de dëgg la de loolu dëgg la maa fa jël kubba de sunu coupe bi passé bi ma doon wax sànq ay xale yu ndaw yoo xamante ni yaa ko jël ñoo ko engagé andi ko ba Gunaas mu toog fa ba coupe bi ñëw soog a ñibbi Mbuur le Messi des jinne allo oui buuba ne ko ba may jël waali daan dama fekk waali daan nekk ci situation billaay waaw dëgg la ñu nekk ñu niil ñaari mag si war a toog billahi c'est vrai loolu dëgg la ci TikTok ci kii nag laay waxee kii réseaux sociaux waaw réseaux sociaux ngay waxee en même bu temps amul rek nañ génn commentaire na amul dañoo niil ñaari match ma jëlee leen troisième match doole leen 3-1 billahi man ay 4 laay doole ki 3 billahi yaay sax xam nga leen mooma joon
waaw déggante daam lu ma bëgg a wax sama yaay ji bandi damaa dem këram Kolda fekk am benn grand bu jógee Italie ñëw fekk booy koñ bi ni ñuy petit camp di calcio si mbedd bi mooy leen tegal naa leen 1 million léegi da ngeen koy def tournoi ku gagné rek yóbbul 1 million mu nekk ay quartier moom mu ne booyam yi fekk booy yi ngi taxaw si bundu place mooy leen dem leen ngeen bindu bu leen def daal dem leen ngeen bindu booy mu bindu booy yor booy ba booy jël xaalis mu jëlaat xaalis mayaat leen ko ñu bis mbuur toog maa fekkee loolu maa fekkee dara police bëgg ndeysaan ma ne ko maa fekkee dara police bëgg dékante borom jinne yi ndeysaan bu bëgg naa la yow kenn du yow borom jinne yi jeudi bu ko kenn tardé borom jinne yi moom laa invité fii ci plateau Jama TV en direct lay doon képp koo xamante ne da ngay jinnelu wala nga yor lu ay jinne borom jinne yi pare na fii ci plateau bi billahi dëgg la talak yaa boy waaw ñoom ñu naan dañuy yor jinne xamuñu jinne waaw plateau papa bi waxoon na ma ko neewoon na ma yaay ma ne ko xam ne boo ma invité gis guy waaye tey laa gis guy ndax plateau bi ay jinne lañ ko mujj soppi c'est vrai xam nga may problème bi yow ñetti seex boo ko amee waaw da ngay ñaan ndimbal waaw pour lan sëriñ si di génn naan yor naa ay 600 jinne waaw loolu la yéem na ma dañuy soob xamuñu jinne yaa xam jinne yow waaw ñun ñoo ko xam ndax ñun ñooy defal nit su mu gis fan nga teg ci ne yaa xam jinne xam nga fan laa ko teg nit ki war nañ koo tëj mu daw ñëw ci man waaw barki Seydina Muhammad di jooy du yaa may déglu yow rek laay déglu nopp bu baax bi laa fi nekk nii ne ma boo yeexul dinaa suba ak jàmm dañ may tëj waaw ñi ko indi woon foofu war koo tëj dañ doon nelaw barki Cheikhul Khadim bu dul dëgg yaa naa trop yaa yor ay jinne kay yaa may déglu ami jangay yaa yor ay jinne kay c'est que nag sa tey doonu nag la ca maam nag sa ta koy jël xaw ma ko tuddati sax kankaange kii dékante karamba dékante karamba mboxo karamba xam nga non dékante la dékante xam nga lan mooy problème bi waaw réseaux sociaux yi bëri na waaw nit ñaa ngi ci di wax lu leen saf ak lu leen neex waaw waaye man dama gëm firnde ki nga xamante ne ñaari seede rek seede la waxuma la ak juróom waaw macha allah fàttali lan plateau bi juróomi nit a ci toog te ñeenti nit ñi fi taxaw ñëpp seede nañ la dëgg la de barki Cheikhul Khadim kon xam naa ne waaw loolu du ay naxe ndax nag ki koy mën a ki koy jéem duñu benn te pataas dama dàqal pombiteer kun ci yóbbu tribunal bu sa avocat baaxee doo fa yàgg dégg nga lii te dukku day xel yomb day xel waaye meles say waaja yaay meles c'est vrai yaa dégg yow mi yaay meles nag le messi day jinn tubaar fa kàlla na ñëpp tekki seen i jaaj mais xam nga bàyyi réseaux sociaux yi ñu nekk di palantoo yor naa jinne yor naa li yor naa laa gis nga ki yor jinne du toog naan yor naa jinne yow laa gëm te yow laa bëgg c'est vrai yaa ko def firnde yi nit ñi xool ko jàkkaarloog moom nii di ko gis waaye dékante barki sëñ Tuba dékante waaw noonu la demee yow léegi bu ko defee waaw boobu asooy lay laajte asu waaw jox ma asu joonu sa jigéen asu joonu ndeysaan sama jigéen bu baax bi ndeysaan allo salaamaaleykum asu joonu waaye gis nga sa jigéen a dugg ci noonu bilaay dëgg la yow xam nga ne boo wootee damay ñëw bilaay dëgg la ñàkk laa teewal baaxul bilaay barki yàlla ba nga jàppee ba tey bàyyi woo kenn du yow ca kaw ca kanam ci lu baax yow da nga am lu baax kenn du sama waa ji dégg naa dékante moom la ñu war a laalal bii di ñëw waa jeudi bu neexee yàlla jeudi moom nekk moom bu ma nee gàddu ay jinne rek nga tëye déet télé bi moom bu fi indi jinne na ñëw moom kese rek yii barki yonent bi lii xam nga lu ko waral lii dañ may déglu gis nga li ci maam su to koy doon dëgg la dafa jël ci yaay jël ci baay ñun fu ñu xool lamoon si moon mooy suñu maam ay sutu buur lañ ñun tey suñu maam ku njëkkal lekk ceeb ci Sénégal fi ci la bokk kon ñun buur lañ dëgg la tey bu sa maam doon dund tey ñun ay kii lañ doon ay princesse lañu doon góor ñi ay prince ndeysaan macha allah nee naa ko boo fajul tooj dëgg la gis nga mën naa téye ku dog faj la nii kër gi dañuy xëy su ma jot nit ñi di rang di ñëw te soxlawul dërëmu kenn ñaanul kenn dalay faj ba nga pare nga dem ndeysaan kon barki yonente kon nag xoola mu ñu wëlbati ko ànd ak buuba mi buuba yow ci kaw ci kanam ci lu baax incha allah buuba yow say mbir day gën a kawe ndax dangaa baax ba nga jàppee ba tey bàyyi woo barki yonente bi kenn du yow mbokk mi yaayu aw yombe Fatmata mooy sa yaay kon nii nga war a mën a mel ndeysaan
sa maam dafa toj ba xëy yàlla jëlee ko fi kon yow da ngaa war a toj te da ngay toj. mu ngi toj toj la waaye gis nga bu xoola toj caadi paccal li nga ba jotee jàmm ak salaam inshallah jàpp leen ne kontaan naa aja jeudi waa Mbour ñoo moom jeudi waa Mbour ñoo moom plateau bi rawatina ma invité ki nga xamante ne moom mooy borom jinne yi ma ne ko rawatina ma invité ki nga xamante ne moom mooy borom jinne yi fii ci Diamant TV nga xam ne international la adduna bi yëpp ñoo koy seetaan barki Cheikhul Khadim yow ñaata la seetaan wóoru yow ku la seetaanul ku ne seetaan mbaa xamante ne moom comme day jaay ay jinne jeudi bu ko kenn raté bu may ñëw ndel laay watu ndel yi booboo baax mu takkal karaw bi waaw bu ma watoon del inshallah bu ko jàppee xam nga bu boobaa affaire yi day gën a gaaw a kii de waaye gis nga toj caadi paccal li ngam dakante borom jinne moo aye borom jinne yee aye na ko ñëpp xam inshallah bu neexee yàlla inshallah ndeysaan merci papa merci papa aja dégante waaw kontaan naa ndeysaan papa Alf Ndiaye ñàkkuyul waaw dégante ma la seen yaay waaw bés kontaan nañ dégg nga waaw inshallah gars yi kontaan nañ merci beaucoup frère gars yi kontaan nañ maa leen gën a kontaan amal jàmm nuyu ñu ndaw soosu waaw neel Khady Ba kontaan naa Marème Ndaw sama maam Mawnde ñëpp dinañ ko dégg inshallah ñëpp kontaan naa mbaaloy banna mbaaloy gelawaar mbaaloy saafandu mbaalo ñaamata ko waali mbaalo ko tew keso pulo ñaamata kon noon kese wala sa jagi mi jaga sa jagani mi jagan so mi jagi yeso xilma beñ taltu xala ka gasi waa tubaabakala nag yaa booy parce que loolu insisté guma ci damay doomu xaal pulaar sant mbaalo xam nga ma bokk fu rëy waaw sama nijaay Mame Boye Diaw dëgg la sama nijaay Mame Boye Diaw maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu ñoom Zeyna Diawo waaw di nuyu alaaji mi fa nekk waaw di sama mag di sama lépp waaw nuyu naa Cheikh yi nuyu naa Badou nuyu naa sama nijaay nuyu ñëpp di nuyu tamit Abdoulaye Bibi Bale bu Kolda ancien maire bu bi nga xamante ni tubaarkàlla moo jàppale sama yaay ci lépp Abdoulaye Bibi Bale salaamaaleykum maaleykum salaam ko kala ko papa Kombe waa Aliou borom Fuuta ko pele man may pele rak papa Kombe lay doon xam naa ni tey moom émission bi neex na quoi ki ñu invité nga war invité de borom Fuuta kooku mooy papa Kombe maa la déggee maa la ziar maa lay delloo ziar Aliou barke Baye Niass ñu ngi kontaan rek ñu bëtteel ndeysaan yii maa yow ma àndaa ko ngondaa ñëpp di leen ñaan leen ñëpp ndeysaan allo taalibe Mawlana Cheikh Al Ibrahima man la de kooku mooy papa Kombe yaakaaru Cheikh Aziz bi ñu lay ziar ñun ñëpp yëpp borom gunaas tey moom dañu kontaan maa leen gën a kontaan waaw tey moom kontaan naa si ñëpp ndeysaan loo am yéen a barke Baye ndeysaan tamit dinaa la ñaan moom gudd fi léegi barke Baye ndeysaan bëgguma pass man ko pele dama Kombe rek ndeysaan yow rek la ñu fekk billahi wallahi maana bana kenn du yow billahi wallahi waaw kenn du yow kontaan naa Aliou kontaan naa maa la gën a kontaan borom Fuuta yaa booy comme ni ma la ko waxee léegi xam nga lu ñëpp bokk moom lu ci waay am rek dalay doy te man ñëpp mu ñu bëggal seen bopp te loolu nag du si man ci yàlla la du ma géwal waaye li yàlla def si man yàlla ma ko may waaye ginnaaw yàlla ak yonent bi doo so waaye nag ginnaaw yàlla ak yonent bi li ma doon di génnul ci loxoy Cheikh Gueye comme ni ma ko waxee sànq kooku Abipuy mooy yaayam iñat ndeysaan sama papa jooju bàyyi faran séeri soose moom lu ma xam rek moom la mbokkum yaayu ndéygay ndey ak bàyyi waaye tamit di nuyu sama papa Khadim Gueye séeri Adja waaw ndax moom su may génn wala may joué ji yére ba ci daal lépp sama papa Khadim Gueye daf may woo téléphone jox ma ko léegi nag di ko nuyu di nuyu jabaram Adja borom Atlanta papa Khadim allo waaw salaamaaleykum maaleykum salaam waa Diamant TV soxna si ñoo ngi lay ziar di la bëgge waaw maa lay delloo ziar wuri jum ak fooy wootee man la wuri jum fooy wootee wuri
tey moom sama góor tey moom moo aaye tey. ndeysaan. kenn du moom macha allah. dégg naa dëgg. dafa gën riche. macha allah. baax na. yaru na. bëgg na ay mbokkam. ndeysaan. alalam du ko boole kenn. dégg naa dëgg. maa ngi koy ñaanal yàlla nag gudd fan wér gu yaram. ci aar bi maa ngi koy ñaanal ci aar bi. ndeysaan. mu tekk ci aar bi ba faaw. allahumma amin waay allahumma amin. su barki yeneen bi. allahumma amin. kenn du moom nag. macha allah. baax na trop. ndeysaan. waaw kon ok nuyu naa leen de. kontaan nañ merci beaucoup. Wuri Jum. papa fi nga nekkoon baax lool. ndeysaan yaa booy. dama comme ni ma ko dama waxee kontaan ba mënu wax. maa la gën a kontaan. barki yeneen bi. kii nag yaay booy. afa yaa la ñuy woowee yaayam. Mariama Dia mooy sama yaay mi woote léegi maa ngi moom ñëw bokk benn ndey. mbokkum yaayu ndey seen mbokkum yaayu asu. ñoom seen yaay at matam mi ma booleeg yow. ñoo bokk ndey at baay. madame Ndiaye. waaw yaayu Maari. waaw moom tamit kenn du moom ci man. madame Ndiaye kenn du moom ci man. ba ma su ma waree anniversaire samay gan appartement am la ñuy dal. appartement am lu ma saf laa fay def. bak sëñ Fallou sama des fois sax xam nga rek nit moom ci liñ nekk ci aar bi des fois sax dama am ay ganu ay kilifa. mais buñ ñëwee appartement am laa leen di dalal. buñ toogee foofu def lu baax ba ku nekk sa wërsëg bu si nekkee kooku war laa dimbali boo fa ñëwee mu dimbali la ndax ñun dañu ay doomu Casamance te nag lépp nag mu ngi tagguñu suñu bopp tubaarkàlla ndax man su ma mënuloon sama bopp kon nekk naa ni sama papa Salam Diallo su ma mënuloon sama bopp kon doon naa ni sama papa Salam Diallo waaye foofu laa bëgg a teg sama bët di wax ni samay morom mbir yi du ay xoolal lii laa jëmale suba nañ dem jàngi musique parce que man Cheikh Gueye di sama papa di suma lépp bu taxawee imité Salam Diallo damay defe ni Salam Diallo moo taxaw bu imité Dame Sène damay defe ni Dame Sène moo taxaw bu imité Papa Ndiaye Coppet damay defe ni moo taxaw man nag foo ñu fekkee maa ngi moom ñu diwoo foofu ñun xajuñu fa day suma papa waaye nag waaye sama yaay ndéygéey moo ma dugal ci ay fecc waaw parce que dangaa nekkoon fa am solo waaw ndax dangaa nekk sànq ci série booy jinne waaw ndéygéey jeeg boobu nga xam ne bi mu toogee ba tey jógul ndeysaan sëy te yàlla tax ndeysaan muñ te yàlla tax kooku taalibe sëñ Baara la kooku yaay fan la yaayu fan mata série papa booy jinne alliance maaji numéro 2 man nag moom ndéygéey sama yaay la sama jabar la sama lépp la ndax xam nga la moo tax papa moo ñu boole ndax ba muy sëy si kër ga ñun la fa fekk mu jël ñu ñun ñëpp uuf ñu def ñu doom sama yaay ndéygéey moom it kenn du moom ci mim réew abi puye yaay ja liwi géey lañu woowee baay ji mu bokk ak ndéygéey ndey ak baay bokk ak faran ndey ak baay bokk ak xaadim géey ndey ak baay bokk ak ñaaña géey ndey ak baay nag lii bi ngelaw parce que nit ki bu la defalee soo amee espace da nga koy wax tubaarkàlla allo maaleykum salaam maa ngi ziar madame Ndiaye maa ngi lay bégee yaa ngi ci jàmm borom télé baa ngi noonu madame Ndiaye waa jox ma sama doom ji jëlal waxal ak moom la sama waaye yaay booy sa taaw ngi lay nuyu papa maa ngi ziar delloo naa la ziar yaayu Maari kontaan naa trop maa la gën a kontaan lii lépp yow yow lu baax rek ngay am ndeysaan parce que doom bu yaru nga ndeysaan doom bu baax nga ndeysaan respecté ma ndeysaan respecté sa yaay ndeysaan respecté sa papa ndeysaan jàmm rek ngay am yow papa yow ndeysaan papa yow yaay sàmm àllar papa ndeysaan doo sàmm àllar kay laa bëgg a wax ngeen baal ma damaa déggul olof maa ngi jéggalu damaa déggul olof nag waaye yow jaral nga ma ko même su ma déggul olof sax tey dinaa làkk olof papa ndeysaan papa yow amoo xajak seen ci benn famille bi ndeysaan papa ñëpp say yaay lañu papa ñëpp say papa lañu ñëpp say rakk lañu yow jàmm rek ngay am barki Seydina Mohamed yal na yàlla wéral baat bi amiin barki Seydina Mohamed li nga bëgg yow yaa ko xam amiin lépp loo bëgg sa àdduna rek yàlla na ko yàlla defal ndeysaan ndeysaan neel bandi géwél kontaan naa très ci moom madame Ndiaye maa gën a bëgg mention spéciale ma ne ko maa gën a bëgg ci yow borom Jama TV yow yaa moom Jama TV yow xanaa loo bëggul mais yow loo bëgg day am fii dénk naa la sama doom ji bandi géwél bandi dénk naa la ko barki Cheikhul Khadim dinañ ko téye barki Seydina Mohamed ci jëmm sëñ Babacar billaay ndeysaan
dénk naa la sama doom ji billahi wallahi taala billahi wallahi taala inshallah kontaan naa fu kontaan fu nga xamante ne papa daf maa respecté instant bi sama xol dafa sedd ci moom billahi sama xol dafa sedd instant bi su may wax lu ëpp rek damay jooy bàyyi la ma yemale fii rek dénk naa la sama doom ji encore une fois macha allah waaw merci beaucoup diw baax na ñu ne ndax mbokk yaa ko wax tubaar fakalla barki Cheikhul Khadim man leer na ma ne ligne bi dafa saturé parce que sama téléphone liñ ma ciy envoyé ci ay message rek mënu ma xam nan la toll waxuma la ti nag nga toog fii ci plateau bi ligne bi saturé nit ñi woote sax ki sa téléphone yow pour bëgg a dugg mais te fi mu nekk nii papa nga nekkoon foo xamante ne nii fu neex waaw nekkoon ci koo xamante ne nitu valeur la waaw nekk ci koo xamante ne femme battante la nekk ci koo xamante ne barke Cheikhul Abdoul Karim ndéygéey bi muy dimbali yaayam amul 12 ans dañoo fekkee démb nag teñ ñi ma dañoo jombox lu ñu xamul ndax ki fekkee démb daa neex a waxal ndéygéey bandi géwél moo lay nuyu barke Cheikhul Abdoul Karim ndéygéey moo tax may watu man personnellement dama ko bëgg ba moom moo tax ma yor lug boo xamante ne di watu gis nga su ma solo bay génn barke leerul alxuraan dañ may am ñoo xamante ne su ma rombee sax dañ ma naan ndéygéey xanaa xamoo ne lii ma taasul Tika Lawbe waaw ndéygéey moo ko wax sama yaay ji moom moo ko wax allo te léegi dinañ ci dem incha allah allo oui allo allo salaam allo allo waa allo allo oui maa ngi lay ziar soxna si noo def noo tudd ak fooy wootee allo téléphone bi bu nekkee da nga ko def mais libre da nga koy dindi pour mu leer allo allo oui maa ngi lay dégg waaw man la papa allo waa man la Alsaan Alsaan séeri pap papa yaayu daba bu ndaw ndeysaan yaa ngi ci jàmm maa ngi nii di la kontaanee rek papa de ko baax la ndeysaan démb sama xamante moom démb la woon sama nijaay ndeysaan ndeysaan foofu laa kañ ndeysaan te bam jàppee ba tey bàyyi ndeysaan askor noonu lay def ndeysaan Alsaan ku baax nit ku baax la séeri pap yow it ba nga toogee ba tey juboo tubaarkàlla ba nga jàppee ba tey bawoo ndeysaan gërëm ñu te dafa dara ndeysaan séeri pël bi waay dafa baax séeri pël bi kenn du yow ama jox la ayca am jox la ba jox ayca allo allo oui allo waaw Badiane Ndeye waaw maa ngi lay ziar kontaan nañu lool waaw ñu ngi dellu kontaan bu baax kontaan maa leen gën a kontaan suñu goro bi ndeysaan bëgg sama lu ndeysaan ndeysaan tol bona lekk ndeysaan lañ bëgg te yàlla yow borom baax nga amin Badiane Ndeye kontaan naa bu baax kontaan naa bu baax yaay Zeyna kontaan naa kontaan naa bu baax ndeysaan kontaan naa ndeysaan amin ndeysaan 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 li nga kaf di nga ndeysaan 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 kontaan naa Badiane Ndeye aja papa nga nekkoon fa am solo waaw ndaxte tey lii sax seede la allo oui salaamaaleykum waa pël bi nam naa leen pël bi ci loo nekk kontaan trop ñoo la gën a kontaan
benn kër moo dox seen diggante kër Papa Boy Djiné waaw ndaxte comme ni ma ko waxee. ñoom nañ dem wax Ndeye Gueye na dugg ci ligne bi. waaw sama yaay ji moom neel Ndeye Gueye dem leen ñi nga xamante ne ñoom ñoo génn léegi nañ wax Ndeye Gueye mu tàppee lien bi wala mu dugg tubaar fakàlla ci biir émission bi mu wax ak papa parce que ni ma mën a waxee nit bu lay tiitaroo da nga koy sagoo xam naa ne sax boo demee mu ngi bëgg a dugg mais ligne bi moom mooy saturé. ak sama papa Mboy ma jaaga moom mi ngi ma doon woo fii. Mboy ma jaaga maa ngi gis appelam sax mooy woote nii boobu ba tey. ma ne ko Mboy maa ngi gis appelam sax macha allah mais suñu insister rek dañuy dugg parce que fi mu nekk nii moom ligne bi fot na moom ak mooy maa ngi jàkkaarloog lamp yi looloo am barki Cheikhul Khadim. ndax nag fii ku nekk jaar na fi Mboy ma jaaga moom jeudi bi mujj ci koor gi moom laa defal émission. keroog fii nii la demee. tubaar fa kàlla ndax nag lépp lu waay def man dama naan kenn mën na luye ay 16. mën nga luye orchestre. mën nga jël musicien mais ay nit kenn mënu leen a luye. te nag tubaar fa kàlla ku nekk mën ngaa jënd crédit. wante pour nit ne la allo mooy problème bi. léeg-léeg nga duggoo ci sa téléphone ligne sax koo ne allo da lay coupé. ngay gën a sant yàlla. gën a sant suñu ñaari waajur ndax nag am na ñoo xamante ne milieu lu mu rëy rëy suñu nee dama ne. kenn du leen ne arrête. mais am na ñoo xam ne su ma nee dama ne dañ naan la may ma nga dellu ne dama ne ñu ne la may ma soo eggee toogal nga laaj sa yaay noo sa yegg sama baay. dëgg la dégg naa dëgg fu neex. waaye nag yaay booy Ndeye Gueye ma doon waxal léegi. moom da di sama yaay. moom at lu mënti xew. ndeysaan dama koy seedal li ma defal. dëgg la ndaxte. as gor noonu lay def. moom moo ma fecculoo. dëgg la man ba may ñëw groupe bu Mboy ma jaaga fecc laa def. di taxaw ak sama nawle. andi xanaa yow ak Boga yéen a fa nekk ndawoon sama góor. waaw ak Boga at Amdi Fall. di nuyu Amdi Fall sama maalaw birima bi. xam te maa ngi moom ñoo nekkoon doon foofu muy metti ba tey muy neex. waaye nag Mboy yàqu ci dara. tubaarkàlla yàqu ci dara ndax bu ma Ndeye Gueye booleeg ñoom. te bëgguñu tamit duma dem. waaye Ndeye Gueye moo booleeg ñoom. moo ci appuyé. allo allo oui allo allo allo. waaye mama waaye nag di nuyu sama yaay ju rëy ci man. Adja borom Atlanta ki nga xamante ni tubaarkàlla ba mu ñibbee sax yàggul waaye bu nekkee Sénégal fu mu nekk daf may woo lu mu dugg day bëgg ma dugg ci yaay Sidi Mouhamed yaay Mame Marema yaayu Xaadim. allo oui. salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si na ngeen defaat. ñoo ngi lay ziar sëñ bi. bàyyi yéen a ngi si jàmm baax a baax. noo tudd sama ak fooy xarit boobu wootee laa bëggoon a waxal. ma ne ko noo tudd ak fooy wootee. maa ngi tudd Assane Ndiaye. Assane. ndeysaan Assane. dëkk Gunaas. Assane kenn du yow. papa. Assane Ndiaye. yàlla na sa jàmm yàgg. bilaay ñu bokk ko sama xarit bi taalibe Sëñ Tuubaa bi. yàlla na baat bi wér. amiin sama waa ji. yow sama xarit nga. ndeysaan yàgg na. te musique boole wuñu. dëgg la. ñoo fawandoo ñoo defandoo lépp. dëgg la dëgg la. yaa sa xarit yooyu nga àndal. ñu dëgg la. maa ngi lay si bu dipp nga quitté. ndeysaan ndeysaan. mais dama laa bëgg a xamal ne. yoon ba gudd na bëri na xaa xam. ndeysaan. waaye dama lay ñaanal rek ndax dangaa ñàkk ki ñaan. ndeysaan. te nit ku am respect nga. bu la neexoon nga mel ne neen wala nga changé. waaye defoo ko. ndeysaan. chaque jour yaa ngi jox cër bi ñu war a jox. dama lay ñaanal rek maanaam fu la séntu nii suñu borom gën ko kawel. ndeysaan amin si barki Serigne Saliou mi nga xam ne moom rek laa doyloo. amin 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 di wax soxna soosu nag. ma ne ko doyloo nga ko jara doyloo borom juróom. bilaay Serigne Awa Daara boobu. ndeysaan. bilaay di wax soxna soosu nag. Ndeye Gueye moom muy wax muy dugg. jërë mu yàkkamti ndax mooy borom bis. déggal lii. dina dugg de. ne ko ñoo ngi koy xaar ubbi nañ lépp porte yi. barke Serigne Saliou dina dugg. dégg naa dëgg. bilaay walaay dina dugg. ndeysaan. ndax xam naa ne papa moomu doomam la. bilaay. Ndeye Gueye dafa doomoo ñëpp. ndeysaan. boo ñëwee Gunaas foo daal ca jéegu bassin bi ñu won la ko. bilaay. boo ñëwee Gunaas doo réer fenn. dëgg la. bañ na ko ku ñëw Gunaas sax boo laajtee. bu la xam danaan la laajteel kër Ndeye Gueye rek. ndeysaan. boo ñëwee xale yëpp nga fay fekk. bilaay ndeysaan. di ko wax ne yàlla na yàlla
defal ko jàmm si digganteem ak Papa Boy Djiné mu nekk sëykat nag nekk muñkat barki Seexul di Xadim sëy te yàlla rek tax ndax kenn moomul kenn te barki nit lu Seexul gis rek lay Xadim wax loo gisul kenn du ko wax barki Seexul Xadim nekkul ci réseaux sociaux yi tararari mel ni mbii bu France barki lu Seexul ñor mu wax Xadim lu ñorul mu wax te li tax ma gën koo respecté dafa bëgg jëkkëram lu leer di nga wax tiitaroo jëkkëram di sagoo jëkkëram billaay parce que nag dof dee na te téeméeri ngaaka benn nante da leen a faj billaay ku wallaahi jaay juróom-ñeent fukki màggat ak juróom-ñeent bu nuy jënd sa maam xam nga piréem barki Serigne te Saliou nday loo wax mu ne papa loo wax mu ne Boy Djiné loo wax mu ne sama préféré sëyal billaay wallaahi loolu maa ngi xam dara ndax ñun ñi nga xam ne danoo jege papa rek boo ñëwee da ngay yaakaar ne ndegee ñun ay leneen si moom lan lay ndeysaan te ñun ñoo defandoo papa lépp dëgg la kon maa ngi ñaan yàlla séyam bi yàlla na ko yàlla si yàlla na ci yàlla teg loxo allahumma amin waay yàlla na si am lu mu bëgg amin waay yàlla na ko suñu borom aar amin yàlla na ko suñu borom jàppale amin waay yàlla na yàlla jël séyam bi teg ko foo xam ne allahumma amin waay ba ñu ko fi séntu yàlla bu ñu ko fi gis ay waay amin waay amin waay barke alquranu karim ma koy dogul ci doole Serigne Abdou Karim sama sang bi dooy maam Awa Faye jooy nga xam ne moo ma defar moom rek la doyloo de maa ngi koy dogu ci doole Serigne Abdou Karim amin barke Sëñ Fallou yàlla Mbacke na amum Serigne Fallou papa kontaan nan maa la gën a kontaan Assane papa bég nan bég naa trop man sama xol dafa tooy sax yàlla na gis yeneen ak yeneen amiin amiin barke Sëñ Fallou Mbacke amiin amiin Assane amal jàmm yaa ki ngay ñi nga àndal ñëpp ñoom jaga ñooñu maa ngi leen di gis ndeysaan ndeysaan ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla defal jàmm amiin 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 baax na jërëjëf papa kontaan naa waaye yaay duma def lu dul ñaanal sama mag sama xarit Papa Boy Djiné ndaxte mais yoon bi metti na ba dama am ñeewantal si moom ndaxte ñun ñi fi taxaw nii ku si nekk topp nga Papa Boy Djiné ba mu nekkee mbapat ba nu mu ñëwee arène mu nekk jàmbaar kooku Basirou Diop mooy baayam Basirou Diop mooy baayam mu nekk doomu gaynde waaw li ma koy wax rek mooy avant tout d'abord mooy papa yàlla na ko yàlla may ndam le 21 avril waaw yàlla ñu yàlla suturaal yàlla ñu yàlla suturaal yàlla ñu yàlla suturaal yàlla ñu yàlla suturaal waaw yàlla suñu borom may ko mooy kon ndam bu see dugg ndax metti na waaw Dekante day ñëw lamb ci Dekante maa moom ñooy toog esat lamb ci incha allah parce que xam naa kuy daane jinne mbër jaaxal la voilà kullu xam naa ne boo ko yóbboo ci borom jinne yi moom la 21 da ngeen di def kullu mbër bu nekk gunaas maa ngi lay ñaanal allo oui salaamaaleykum maaleykum salaam da ngeen def day seen waaw papa maa ngi lay ziar ñoo ngi lay ziar di la bëgg yàlla ziar yaa ngi jàmm day seen sama rakk ji ay yow sama mag ji yaayu asu bu ndaw billaay ndeysaan yow kontaan naa allo allo oui mu ngi lay dégg ndeysaan ndaxte moom maa ko yar moom maa ko yar man rek la xam muy sama rak di sama jarbaat di sama lépp waaye man yaa tige lii daal yàlla la lii yàlla la waaye li ma wax léegi ci Papa Boy Djiné yàlla na ko yàlla suturaal yàlla na ko yàlla may ndam at kullu mbër bu nekk gunaas parce que ñun ñëpp dañuy xàccandoo di dóorandoo gunaas benn la benn porte la waaw incha allahu rabi papa yàlla na ko yàlla may ndam ñaawu ndaw combat bu mu jëm yàlla na ko yàlla may ndaw xam nga Aline Seyde yàlla na ko yàlla may ndam ñoom caat bu waaloog ñëpp mbër yëpp maa leen di ñaanal incha allah. ndey gay rëkkum nga rëkkum naar naar ndaan dillik dillik dill rëkkum nga rëkkum naar ndey gay rëkkum nga rëkkum naar naar ndaan dillik dillik dill rëkkum nga rëkkum naar jeeg bi may woyal yaay ja daarir jeeg bi may woyal yaay ja daarir ma ngay àjjanay firdawsi di tëdd di nelaw yaayu ñaaña yaayu xaadim jom da daa bari yaayu bi fuy sama yaay ja
yow mi di ndoxoo mbaay yow mi dëkk biiru suuf boo demee nekk sunu yaay ja ñoo ngi koy jooy papa li liggéey sa baay dara du ko dindi papa dundal wéral yàlla nga gudd fan aji makka sama baay ji dara du ko dindi ne leen baayu ndey yey garmi la sax papa li liggéey garmi la sax baayu aja garmi la sax baayu xaadim garmi la sax yaayu aja bonde garmi la baayu aja bilay garmi la baayu ndey gey bi barmi la sunu baay ji teel naan ji man danaa ko way na nooya nooyi ndege mi may wayal mooy séeri maji séeri papa bo ji ne dëgg la ndege yi yaay sama yaay yaa ma dalal baax yaa ma jàngal siin yaa ma jàngal baax bindil billaay la ca gën yàlla noppi na yaay ndege bu leen di sonal biir yaay booy sa noon bi duma ko yërëm sa noon bi duma ko yërëm saa bu ma dugalee estati mu partage ko def ko ay audio sama noon du ko mayal buzz sama noon duma ko wutal buzz sama noon duma ko wutal buzz ndegey askan bi nga bokk kenn yabu la ci askan bi kenn yabu la ci Séeri Aja borom Atlanta Séeri Xaadim yaayu Xaadim waaye Aja borom Atlanta Papa ji ne dinaa ko woy le 21 yal na Yàlla indi ndam li le 21 yal na Yàlla indi ndam li ne leen maaji la wax leen maaji la ne leen maaji la jokkel dawal papa dikk na doole la dikkee jokkel dawal lu tax lii nag jokkel laa wax ñu ne ko na daw rek ndax papa doole la ñëwee de waaw tubaarkàlla macha allah fa tubaarikàlla temps bi jeex na ma bëggoon nag tubaar fa kàlla ñi nga xamante ne ñi ñoom ñoo doon seetaan papa fii nga xamante ne ci Jama TV mu ñëw nag tubaar fa kàlla ndax nag plateau bi ku ne jaar na fi te plateau bi ku ne def na fi wante barke Cheikhul Abdoul Karim dama naan la papa dangaa def te nag soo eggee mën naa ne bu jarul sax ngay defar sa toogaay ndax nag lii ku iñaan du ko am plateau bi tey ni mu mel appel yi di dem di dugg te xam naa ne ñu duggul sax barke Cheikhul Khadim ñoo ëpp ñi dugg parce que ligne bi moom moo saturé sama téléphone nee naa la li ci nekk ci ay message Cheikh Gueye sànq rek avant ma commencé émission bi la may message di wax ci yow lu baax barke Cheikhul Khadim kon macha allah fa tubaarikàlla soo toogaatee ci plateau bi dëggal sa bopp ne Cheikh Gueye sa baay dama koy gëm ñëpp doon la seetaan may nuyu fajjow sama waa ji borom États-Unis di nuyu tubaar fa kàlla Amady ak Ama du ma jug ci di leen nuyu xale yooyu nga xamante ne man rek la ñuy toog di nuyu sama doom ji makkam téer macha allah fa tubaarikàlla di nuyu sama doom ji Souleymane Diallo di ko happy birthday to you longue vie à toi porte de bonheur sama doom ji dundal yow loo dund doyul mbokkum ndeyum Seexuna mbokkum ndeyum Xadi Diallo mbokkum ndeyum Fat Diallo waaye mbokkum ndeyum Fatou Anne mbokkum ndeyum Alla Mayka fële ca marché bees mbokkum ndeyum Papa Sène mbokkum ndeyum Samba ak Dadi sama doom ji yow loo dund doyul longue vie à toi xale bi yëram ndeyam xale bi dimbali ndeyam xale bi sagal ndeyam yow xam nga ne boo xewlee réew mi day daal di yëngu papa papa sa tooma sa trondo tubaar fakkaat la xale bi ma bëgg xale bu ma yërëm xale bu ma sagal kon bu moomee la 24 avril loolu day mel ni mbojjum gerte te gâteau bi sax yaa koy dagg nag loolu dana xam nga Njóogu Mbay nee na ma maa koy dagg mais Njóogu papa mooy dagg gâteau bi kooku sama grand la Njóogu Mbay yow meral la papa mooy dagg gâteau bi sama grand la Njóogu Mbay moom sama grand la
papa Jéeri Ngoone tamit ci ñuy dagg gâteau bi lay bokk. Jéeri Ngoone maa law ba Samba. ku li ma jëf si ñu ndaat. jantal Mara ci ñuy dagg gâteau bi lay bokk. dégg nga loolu. Mboy ba jaaga ci ñuy dagg gâteau bi lay bokk. kon neex na Mbay maa ngi koy ziare di ko nuyu moom tamit borom bawal bandi bawal parce que daf maa bëgg ba dafa tuddee boppam bandi bawal moo waxee mu ne ma bandi géwél yow rek laay topp man maay bandi géwél maa ngi koy nuyu maa ngi koy ziare tubar fakal la sama waajoo yi nga xamante ne kenn du moom papa àdduna bi doon la seetaan mooy nuyu sama DG boobu nga xamante ne bu ñaawal boobu wuri Diallo baax gën macha allah fa tubarikàlla li tax ma santale ko Diallo nag damay nangu sant bi tey def ko Diallo jéeri àdduna bi yëpp doon la seetaan papa lan ngay tàggatoo ak lan ngay bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen seetaan waaye yaay cant ak ngërëm rek cant ak ngërëm di sant ñi ma àndal bu baax njaga si la kii nday asu la ñu woowee yaay ja fa jaxate la ñu woowee yaay ja waaw njaga si la fit bee bari mbokk fa di nuyu Fallou sama waaju borom Mbuur di nuyu tamit Youssou xam nga ñëpp samay xarit lañ samay lépp lañ bak sëñ Fallou waaye nag di gërëm sama papa di gërëm suma papa ndaxte kor gi nii rek korité bi nii xaru juróom fukki junni la daaneel ci kër gi ñu xam nga këru géewulu pël moom waaw sam papa Bayero moom tamit yàqu si dara di nuyu tamit sam papa Cheikh Mballo si naa ni naa mbaalee gelwar mbaalee saafanu di ko wax papa teral la rek moo ma tax a jóg teral ko rek moo ma war sam papa coono gu mu daj ci man yaay bandi faa mu dugal ko ci kër te nag aw ma lu dul lii te sam papa faa mu dugal ko ci kër ndax ku sonn ci man la waaw li weesoo loolu nag damay gërëm tamit sam papa bay di baax monsieur le maire di gërëm sama yaay Binta Gisee xam nga di gërëm sama yaay Adja borom Atlanta moom tamit ku sonn ci man la ku ma bëgg la ku ma safoo ku may ndamoo ku ma tiitaroo la waaw di nuyu tamit sama xarit sama lépp boogaa waaw di ko nuyu xam nga doo jógee foofu nag damay nuyu ki ma solal Mara Thiam Babel Demba Thiam tëgg bi dawul mbaar waaw mbokkum yaayu Pape Sey waaw ñoom tamit maa ngi leen di nuyu bu baax sama téer yooyu tubaarkàlla ñoom ñëpp waaw di gërëm nag waa Mbuur gi yëpp ñu fi woote sama aaw buur këram Aminta sama ñaareel ajana xam nga yéen ñoom ñëpp maa ngi leen di bégee di leen ziare sama jabari sama maam Kumba sama maam Khady Sarr xam nga Moussa Balde xam nga waa Mbuur décanté mi fi jógee léegi ñoom ñëpp maa ngi leen di ziare di leen bégee ñoom ñëpp waaw loolu dëgg la ndeysaan waaw waaye nii ma def nii nag di si insister si Mara Thiam waaw di si insister si Mara Thiam waaw dëgg du neex kontaan naa kon beneen jeudi ak borom jinne yi fii ci plateau Jama TV ku ko tardé nga lu neex borom jinne yi borom mbuuru préparé wul parce que jeudi nag yow plateau bi sa plateau lay doon yow ak papa moom mooy ñëwaat de doyal ngeen wala doyaloo leen su fekkee doyal ngeen envoyé leen ma message ku ma doyalul tamit envoyé leen ma message parce que nag papa moom moo Jama TV fii papa Jama TV nag xoolal dama la koy jox waa Jama TV moom dootuñu ko defati ndax xam nga lu tax dootuñu ko defati de ndeysaan dootuñu ko defati Jama TV yàlla na jëm ci kaw nekk télé bu mag waaw yaa ma gën a xam naa lii ma bëgg a tëjee nii rek waa Jama TV ñoo ko moom waaw si wooy Tike Lawbe nag waaw sama jigéen boobu Tike Lawbe waaye sësël Kumba Lawbe Tike Lawbe na monaa ko waaye sësël Kumba Lawbe Tike Lawbe na monaa ko nduroowul ak ñoom waaye Tike nduroowul ak ñoom waaye Tike nduroowul ak ñoom doo bokk ak ñoom yi fem askanu maalo gi nga bokk kenn yabu la ci ar njaxeen galle maalo waaye ku ma fa riij ma daju fa mbaa duñ fa toog fii dinaa fa toog Tike sësël Kumba Lawbe Tike Lawbe namm naa ko waaye sësël Kumba Lawbe Jama TV yëngal naa ko lu fi gën a forox man go baaxal ak tuuti dëgg kontaan naa macha allah beneen yoon macha allah
dama dof maay